asalaamaaleykum suñu mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di jégalu bu baax ci retard bi xam naa di ndokkeel jullit yëpp rek rawatina mbokki taalibe yi seetaan ci weer wi nga xamante ni moom lañ dugg ñaan suñu borom kartanal ñu ba ni nga xamante ni noonu lañu ko digalee ñu man koo ne jëfee di ci ndokkeelaat communauté mouride bi yëpp. kon xam naa waxtaan wi rek dañ koy tënk ci défi yi nga xamante ni moo interpellé murid yi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi loolu incha allah moom lañ fas yéene waxtaane tey ci daayira yi nga xamante ni mooy daayira virtuel yi. ginnaaw loolu ñu ci ndokkeel bu baax a baax initiateurs yi muy lu am solo ndax xëy na luy dundal waxtu la rawatina ci jamonoy weeru koor gi ñu nekk muy bërëb yoo xamante ni lu jàppandal la lool ci tasaare xam-xam waaye tamit tasaare njàngaleem Sëñ Tuubaa mi. kon xam naa nuñ ko fas yéene déroulé waxtaan wi rek mooy bi ci njëkk mooy jéem a def benn taxaw seetlu benn fàttaliku del bu gàtt ci lan mooy ak murid al muridiya. loolu jàllee ñu xool défi yi nga xamante ni ci au niveau organisationnel lay dugg ak défi scientifique et culturel waaye tamit défi économique yi nga xamante ni murid yi ne ci diaspora bi dañ ko war a faire face. tomb bi nga xamante ni moo koy jeexal incha allah mooy daal di doon les perspectives d'avenir. kon xam naa niñ ko xamee rek bu ñu waxee mouridisme moom jàpp naa doonatul loo xamante ni dañ ci taxaw ndax yàlla mbokk yi mën nañ ni luñ comprendre la bu baax a baax. mooy koo ci laaj lan mooy ak murid jàpp naa ni war na ko mën a layal war naa mën a xam fi ko sëñ bi teg ak ci fondement yan la lalu. kon xam naa pour taxaw seetlu ci rek dañuy gis ni Sëñ Tuubaa moom suñu borom tabaaraka wa taala moo ko waajaloon comme ni yonent bi alayhi salaam ni ci hadiis ñëwee ni dañuy wax ni 100 ans yu jot suñ borom dana waaj yabal koo xamante nii day am mission wu beesal diine. kon sëñ bi day dugg ci ñooñu nga xamante nii yàlla moo leen waajal ca ësël ñu war a beesal diine ji nga xamante nii mooy diine ji mujj nga xamante ni niñ ko xamee beneen yonent du wàccaat. yonent yi moom jeexal nañ waaye nag du tee comme suñ borom ni mu bindee jamono nga xamante ni saa yu jamonoy dem mbir yi day am lu ci dugg lu ci bokkul. loolu sax moo waral suñu borom yonent yu bari yi mu yónni loolu moo ko waral suñu borom ci tabian nit nature nit daf cee bind nit di fàtte bëgg ko koy fàttali waaye nit it di yokk loo xamante ni bokk ci woon loolu daa bokk ci ni yàlla programmé nit. kon moo tax saa su nekk day soxla ku koy rappeler à l'ordre. foofu nag fa la pôle yi di dugg mel ni Xasaali ñu ci mel ni Cheikh Ahmad Bamba mi nga xamante ni moo sos yoon wi nga xamante ni moom lañ tuddee al muridiya. loolu buñ delloo ci taarix dañuy gis ni beesalkat yi bari nañ ba ni accès ci moom nga xam ne ci ñi xam ñu authentique mën nañ ni ci moom lañ mujj a xamee ñu authentique. ndax buñ delloo ci question yi ko gouverneur général bi posé woon en 1926 nga xamante ni muy lu am solo benn mën nañ ne waxante boo xamante ni dafa mel ni gouverneur bi dafa yëgoon ni Cheikh Ahmad Bamba dafay waaj a jóge ndax 1926 la ko posé woon benn série de questions daanaka benn at lañ ca teg ca déwén sa la fi sëriñ bi jóge. kon 1926 am na série de questions yoo xamante ni gouverneur général daf ko laajoon Sëñ Tuubaa lu toll woon ci 18 questions la yoo xamante ni daanaka sax questions yi dañoo duggante waaye ca loolu ma ngi ko cee laaj naan ko murid gi daal lan mooy fondement am lan moo ko laal. kon daanaka boo comprendre dëgg-dëgg 18 questions yooyu gouverneur général doon posé Sëñ Tuubaa tontu yi Sëñ Tuubaa doon tontu da nga xamante ni mi ngi net 18 questions yi mi ngi ci majmoo Sëñ Abdou Lahad bi si mooy dajale yooyu nga xamante ni Sëñ Abdou Lahad moo ko dajale woon. dañuy gis ni tontu yooyu Sëñ Tuubaa tontu dafa ni maanaam pertinence bi ak ni mu claire damay wax ni saa su ne jamono ju ne war nañ koy afficher ci jataayu murit yi di ko afficher ci résidence u murit yi wala ci centre culturel yi wala ci bërëb yi nga xamante ni murit yi dañ fay daje. ndax ni mu matalee mooy 18 questions yooyu nga xamante ni gouverneur général moo ko laajoon sëñ bi tontu yi sëñ bi doon tontu nag moo kéemaane. kon foofu lañ mën a comprendre dëgg-dëgg lan mooy idéologie bi nga xamante ni moo animé sëñ bi ak lan la Sëñ Tuubaa mooy politique gu Sëñ Tuubaa de manière boo xamante ni gis-gisam ci wàllu diine ak beesal bi nga xamante ni moom la ko yonent bi alayhi salaam battaleel. kon ci question yooyu da koy laaj na ko gouverneur général laaj na ko ci question bu njëkk bi lan mooy fondement lan moo fondé yoonu murid fondement bi nga xamante ni base bi nga xamante ni moo fondé yoonu murid. ginnaaw bi sëñ bi daal di tontoo daal di tari lixlaas kennal suñu boroom lam tontu gouverneur général mooy al iman al islam al ihsan nee na ko ñett yooyu ñooy li nga xamante ni ñooy yanu yoonu murid mooy fondement bi al iman al islam al ihsan
te looloo tax dañuy gis ni yonent bi sëriñ bi mi ngi ko doonee ci hadis boo xamante ni yonent bi alayhi salaam Jibril moo ñëwoon di leen jàngal diine ji waaye loolu tamit la fa Jibril tontu woon mooy al iman mooy nekk kennal yàlla gi yàlla nga xamante ni kenn la noonu ñu koy jàngalee ak siis yooyu ko composé mooy gëm ni benn yàlla am mooy yonent bi alayhi salaam lu yonent bi wax dëgg la waaye téere yi jiitu woon nga gëm leen gëm yonent yi gëm malaaka yi gëm bis penc noonu ñu koy jàngalee loolu mooy iman loolu nag mooy théorie bi nga xamante ni su ko nit ki xamee di ci jéem a def ay effort personnel am day dema dem ba am ci niveau boo xamante ni yu baree bari day leer ci boppam yu baree bari da ci am liñ naan croyance bu wér daal mooy tawxiid gu dëgër kon ponk yi nga xamante ni moo bi njëkk kenn gi nga xamante ni ci yoonu murid ci la njëkk a tegu bi ci njëkk mooy al iman beneen bi mooy al islam mu tontu ni beneen bi ci topp mooy al islam mooy jàng sa fiq xam ni ñuy jullee ni ñuy wooree ni ñuy natte azaka yooyu nga xamante ni fiq moo koy jàngale nga jàng ko loolu mooy al islam bu al islam jàllee da ngay jàng beneen bi composé wu pour matal bu njëkk matal lu njëkk li mooy al ixsaan day dugg ci sellal ko noonu ko yonent bi alayhi salaam di waxee ni da ngay jaamu yàlla ba mel na ngaa jàkkaarloo suñu borom maanaam da nga mel ni ku nekk ak suñu borom loolu mooy al ixsaan sellal looy mënti def nga ci bàyyi su regaaru suñu borom loolu nag waa tasawuf ñoo ko moome mooy science boo xamante ni waa tasawuf ñoo ko moome te loolu mooy essence dëgg-dëgg diine loolu la mooy spiritualité ndax boo seetloo l'islam daanaka l'islam yi nga xamante ni léegi moom lañ bëgg partager ci àdduna bi muy l'islam classique bi ni ma koy tuddee loolu boo ko seetloo boo ci génnee tasawuf da ngay gis ni daanaka dañ ko nuróoleeg ñeneen ñi mooy rituel yi voilà di def yenn yu baax loolu daanaka yeneen communauté yi ñoo ma ko nuróole quasiment waaye da ngay gis ni al ihsan billah nga xamante ni teewlu yàlla waaye loolu science boobu ni ko waa tasawuf di jàngale ni puré da ngay gis ni buñ ko exploité woon dëgg xëy na dana leer ci biir waxtaan bi buñ ko exploité woon dëgg loolu mooy essence su diine al ihsan loolu mooy tasawuf gi nga xamante nii nag sëñ bi mu ñëwee ni mu ko waxee ci soowu jant nee na ci suñu dëkk yee dafa tumuranke woon daanaka amatu fa woon ndax ñun ñëpp xam nañ bu wér ni l'islam sëñ bi fekk na fa ay savant Sénégal côté boobu ay jàngkatu alxuraan yu mag ay doomi soxna la lañ leen daan tudde loolu moom tradition bu yàgg la foofu ñoo xam ne dañ daan mokkal alxuraan di ko bind waaye nañ waroon a sellalee dëgg xamuñu woon dëgg yitte ji ñu waroon a jox diine loolu moo fa manqué woon waaye du ay kàng fóore moom amoon na fa bu wér la fa manqué woon mooy ñu daan sellal mooy ñu daan dund tasawuf pur et dur loolu moom amoon na fa jafe-jafe ndax xam nañ bu baax a baax ci histoire ci nettali yi dañuy wax ni nit daan na mokkal alxuraan ba kii bu mokkalaan alxuraan danaan jël alxuraan teg ci suufam jël tànk yi teg ci kaamil bi boo waxee mu ni kàng la mu toog ci kaw alxuraan nee na moom alxuraan la ndax mokkal na alxuraan téere bi baqara ba naasi kon bu tegee ay tànkam ci alxuraan loolu garaawul xam ni yooyoo fa amoon ak boo mokkalaan alxuraan sa nga doon fierté sa waa dëkk ñu lay kañ foo romb di direeku di ngand lu yooyu ñoo fa amoon donc nag bi sëñ bi ñëwee moom nga xam dafa yor mission boo xamante ni ci fàttali tuuti rek ci histoire sëñ bi moom jàngale mbaayam moo yoroon université bi gën a mag ci Sénégal baayam moo ko yoroon Maam Mor Anta Sali bi fi Maam Mor Anta Sali ci biir daaray Maam Mor nga xam ne université la woon man duñ ko wax daara mais université la woon sëñ bi dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne nii suñ borom daf ko teel a may mu judduwaale intelligence bu extraordinaire loolu moom li ci tubaab bi bind ci ay témoignages ni sëñ bi intelligence bi ni mu leen yéeme woon loolu lu baree bari la loolu c'est inné ci moom kon dañuy gis ni ci biir daaray Maam Mor Anta Sali da daan jàngale en même temps da daan jàng waaye da daan jàngale waale foofu ndax da daan Maam Mor comme ni mu daan jàngalee am na ci ñoo xamante ni dañoo préféré woon sax di dem ci sëñ bi mu leen di jàngal ndax sëñ bi ni mu gënee woon manees naa wax ni moo gënoon a doon pédagogue ak moo gënoon a mën a résumé mën a tënk ci téere yi kon ñu gis ni bi fi Maam Mor Anta Sali jugee rek ca déwén sa 1883 la su ma juumul dañuy gis ni 1883 rek Maam Mor ba mu fa jugee ca déwén sa rek sëñ bi dafa daal di tàmbali benn ket mooy daal di wër nag nit yàlla yi di wër ndax comme moom dafa newoon maanaam dafa newoon ci kilifteefu waajuram loolu dañ cee mën a jàngawaat lu bari mooy sëñ bi musta feeñal dara bi fi baayam di nekk maanaam yu baree bari daf ne woon tekk bi mu demee nag ba xam ne amatul ku ko yilif baayam nekkatu fi ci la nag daal di tàmbali nag loolu tamit dañ ciy jànge fonk waajur ci ak murit maanaam ab murit li gën a am solo ci moom mën nañ ni fonk waajur daf ci bokk ndax sëñ bi pour def benn parenthèse rek sëñ bi daanaka daawul nangu njébbalul ñi nga xamante ni seeni waajur lay dund danaa wax ni leen yéen kat ay doom ngay takkoo ngeen di doon maanaam da ngay ne ci daara da ngay dem di toppatoo say waajur di ñëw di laaj si ndigal
di laaj si ndigal voilà mais daawul téye ñi nga xamante ni nii dañuy ñëw nii rek seeni waajur di dund comme niñ koy gisee léeg-léeg ci tàmbalee xew ci jamono nga xam ne abandonné say waajur naan damaa dem ci sëñ bi loolu sëñ bi daaw ko nangu ndax sëñ moom sunna la fi ñëwoon pour beesal ko mission boobu la amee woon donc kon ca déwén sa rek sëñ bi dafa tàmbali benn quête spirituelle di wër ci nit yàlla yi dem na fi Mauritanie voyage am boobu yaakaar naa toll ci ay 8 mois lay toll wala 7 mois dem ci seen mose xabru yi fu mu dégg xabru nit ku baax rek dem na fa di fa waajal boppam waaye tamit di ressourcé wu comme nga xam ne yooyu ay aada yi nit la ndax nit moom suñu borom moo ko bind faaw balaa am dara day am ay étapes yu muy jaar ba jot ci loolu donte ni sëñ moom ñëpp xam nañ ne tabian nature am moom dafa judd ci ak mat sëkk lim doon loolu moom sëñ Basiiru soo demee ci Minanul Baax Xadim wax na ci lu baree bari ci naturellement Sëñ Tuubaa ni mu mel nii la musa mel ci ak mbaax voilà donc kon ñu gis ni bi mu defee katam boobu wëram yooyu mu daan wër ba ñëw nag ca déwén sa la ko yonent bi alayhi salaam daa di koy feeñu nga xamante ne jël na wérdi yi maanaam Sëñ Tuubaa li ñuy wax ni dafa mel ni dafa doon vérifier chantier bi maanaam li ñu naan def état des lieux chantier bi doog a xam nag moom nan lay taxawee loolu daf ko def maanaam dafa wër dem Mauritanie voilà wër ci xabru dem na fi Ndar gise fa ak ay borom ay nit yàlla yu mag ba mu fa jógee la ñëw nag jël na wérdu xaadir loolu ñu xam ko ndax baayam xaadir la woon ci rappeler histoire tuuti rek bala ñoo dugg ci dëgg-dëgg viwu sujet bi doon na fi xaadir jël na fi wérdu xaadir ndax baayam xaadir la woon jël na fi wérdu tiijaan tamit jël na fi wérdu na fi saazali aussi nga xamante ni kon xeeti kutub yi nga xamante ni moom lañ xamoon yëpp muy ay ñi beesal si woon diine ñëpp suñ ko mënee waxee noonu ñoom ñëpp jaar na ci seen ngir ba def ci loo xamante ni ñoom boroom ngir yi dem nañ ba reconnaître ko ci benn stade jox ko mbir yi waaye mu fi ni mu koy waxee tamit dem na nag ba yonent bi nga xamante ni moo ko joxoon ñooña ku mel ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaan ou bien Cheikh Ahmed Tidiane yonent bi moo leen joxoon seen wérdi yooyu nee na dem na ba am ci autorisation yonent bi ci ñooñu liñ amoon ci seen ngir yooyu loolu bind na ko ci téere mi wax na tamit ni Cheikh Ahmed Tidiane gërëm na ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaan gërëm na ko xulafaa arbaa gërëm na ko nee na maanaam li ñi yàlla privilégié ñëpp gërëm nañ Sëñ Tuubaa ci la nag nga xamante ni nii nag daal di nag am nag ndigal ñu naan izn mooy ndigal autorisation woote damay faral di wax lu bari ci samay wax ni Sëñ Tuubaa li ko wuutale ak yeneen kilifa yi dafa am autorisation yi yeneen kilifa yi ñi ci ëpp dañuy ñëw juddu ci ak mbaax maanaam jàng diine xamuñu lu dul diine ñu yar leen ci façonné leen ci léegi nag ñooñu à un moment donné suñu jëmee mag mbaax googu la ñuy am yéene tasaare ko ci jaami yàlla yi ci jullit yi loolu moo daan waral ñu daan def seen jixaat wala ñuy implanter seen daara pour voilà waaye daawuñu ci am autorisation izn maanaam mooy am autorisation woote loolu moo tax bu leen tubaab bi fexee laan ci coobare suñ boroom it yu ci baree bari da leen daan mën a faat wala daf leen daan mën a defali pexe à l'exception sëñ bi nga xamante ni moom yooyu daf ko am prédisposition yooyu dafa am moom prédisposition yi nga xamante ni ñee amoon nañ ko mooy judd ci mbaax bokk ci famille boo xam ne famille diine pure et dure lañ ñu tàggat la ci former la ci ba xamoo lu dul loolu waaye nag li différence bi mooy izn bi mu am dafa am autorisation beesal si nga xamante ni la nga xamante ni moom la suñ boroom waxoon yonti bi fasda bi ma tuumar nga xamante ni dem na nga ko wax fasda bi ma tuumar na nga ko wax niñ la ko digalee maanaam te doo ci am lenn loo ciy téye loolu alxuraan la nga xamante ni moom noonu suñ boroom waxee woon yonti bi noonu sëñ béet yonent bi ci jëmmi boppam moo ko jox autorisation moo ko jox izn ni ko beesal diine ji ci himma maanaam ci beesal ko dañ koy firee Pastef di ko firee mën nañ ko firee détermination sa taalibe yi nga bañ leen a yar kese ci théorie mooy comme ni nga xamante nii ñu jiitu ñu noonu lañ daan def jàngal la bàyyi la nga dem di mën a def yooyu ñu daan def ci alxuraan ak yooyu waaye moom dañ ko ni na nga changer méthodologie bi na nga ci boole théorique waaye pratique bi na gën a fës loolu kon foofu différence bi daf fay duggee ñu gis ni kon lan ak murid moom mooy l'islam authentique et clair goo xamante ni Sëñ Tuubaa yokku ci wàññiwu ci maanaam ku comprendre dëgg-dëgg l'islam comprendre dëgg-dëgg ni sallallahu alayhi wa sallam daan jàngalee l'islam da ngay gis ni Sëñ Tuubaa dafa ni mu doon ne yonent bi c'est extraordinaire daf ko doon zaahiran ak wa baatinan loolu lu leer naññ la zaahiran wa baatinan la ko doon loolu moom c'est du sax loo xamante ni ab daanu ko da koy wax wala dara waaye luñ mën a firnde la ci ay documentation luñ mën a firnde la ci jëf
waaye luñ mën a firnde la ci résistance ndax sëñ bi lim daj yaakaar naa ne ku amul woon isne mënu koo daj jamono jooju ñuy wax nga xam ne 1895 yi tubaab yi colon yi puissance bi ñu amee woon c'est extraordinaire ku leen mën a résister te yow xat dammul loolu ci moom kese lañ ko gis maanaam dafa bokk ci yi nga xamante ni nee na suñu borom a ko beral mooy mu jub jàmmarloog say noon ñu yóbbu la fexeel la ba lu nañu def ko te mënaluñ la dara loolu daanaka néew na ci xarnu yi jiitu wala histoire yonent yi sax da nga daan gis suñu borom danaan seetaan ay yonentam waaye sëñ bi moom damay wax ne suñu borom daf ci fiir ba daanaka musta nangu ku jëme la dara jëm ci moom loolu moom c'est la réalité te ku ko saytu gis ko loolu moo waral tubaab bi loo xalaat ci ñaawteef rek def nañ ko sëñ bi loo xalaat ci lu mitital def nañ ko waaye sëñ bi moom noonu mu waajale woon boppam nga xam ni musta ne ci bànneex maanaam musta ne ci bànneex moom sëñ Tuubaa ba ci sanc Tuubaa bi dañ koy sanc foore la jekki-jekki rek dugg ci àll bi ñu dem toog fa ndax foofu mënatu la jaxasoo nit ñi nga xam ne da daan xiifal boppam ba daanaka doo xam maara day taali ñu kuuru murit bi mu njëkk a yar nga xamante ni daan nañu wax ni am na bis sax dañuy wax ci histoire bu wér sëñ Sàmbay indi na ko day wax ni am na bis suñ borom moo ko ni sa murit yi dee leen jox ñuy lekk ak a naan xamante ni booba daanaka sëñ bi moom état bi mu ne woon foofu la bëggoon a yéege murit yu njëkk yi nga xam ne daanaka lekk moom dañuy wax ni sëñ Baak Biso day wax ni kubéeru satala lañ daan mën a am ci ndox wala kubéeru boo xamante ni kubéeru cere la daan doon parce que loolu la doon waaj am na lu mu doon waajal am na mission bu mu bëggoon a dékku loolu xamoon na ni du loo xamante ni day yomb kon waajaloon na boppam ci wéet ndax ci àll bi la daan nekk dañ ko daan wax sax dof bi ndax ni mu daan newee ci àll bi daawul jax nangoo jaxasoo nit ñi fu mu sanc bu sancee Daaru Salaam ba Daaru Salaam commencé di développer nit ñi tàmbali di ñëw mu daal di déplacé wu dem Touba noonu la daan def ndax bëggul woon dara yàq lim doon waaj lim doon waaj nag mooy tukki géej bi ndax xamoon na ni épreuve yu extraordinaire la fa war a jànkonteel pour am lim bëgg xam naa buñ toppee volet histoire un peu ci murid gi mën naa yàgg waaye pour wax ni dafa beesal si moom dafa am autorisation beesal si l'islam donc man damay wax saa su ne ni mouridisme gi dafa ameel ak àdduna bi maanaam mouridisme gi dafa murid gi li fi Sëñ Tuubaa bàyyi dafa obligation la ci murid yi ñu jox ko àdduna bi ndax mooy l'islam ji mujj maanaam l'islam ji beesal nga xamante ni sëñ bi ni mu koy waxee ni daf ko dépoussiérer dafa fekkoon mu xaw a poussière mu dépoussiérer ko ba mu leer naññ mu ni leen yoon waa ngi nii loolu la sëñ bi yokku ci wàññu ci loolu ku comprendre ni yonent bi daan dundee ak ni Sëñ Tuubaa ñëw ni mu structuré waatee mbir yi ni ñu amantee kilifa ndax damay wax lu baree bari ni fi mu ne li jafe-jafe monde islamique bi mooy ñàkk kilifa maanaam donte ni kilifa moom dafa mënta ñàkk dama jàpp ni sunna si njëkk ci sunna yi mooy am kilifa te loolu gis ngeen ni ko sëñ bi beesalee fi mu ne yoonu murid rek mën nga ni ci àdduna bi ñoo am genn kilifa goo xamante ni moo leen tënk ñoom ñëpp loolu fi mu ne àdduna bi foo dem lu taarix rëy wala lu mbir rëy ci woote lu mu rëy ci lislaam da ngay gis ni amuñu benn kilifa bu leen liyee ñoom ñëpp fi mu ne du tiijaani am genn kilifa goo xam ne rek su waxee ñoom ñëpp ñu def xaadir yi la même chose amatuñ ko perte nañ loolu ba ci ñi suñ mbokk yi ñuy tooñ salafi ak ñooñu ñëpp boo demee Arabie Saoudite du budul li nga xamante ni si affaire état bi la moo leen koy forcer te population yi sax duñ ci d'accord 100% waaye lii nga xamante ni moo am ci le mouridisme moo am ci murid gi nga xamante ni Cheikh Mountakha tey bu waxoon ni kilifa yi murid yëpp soxla naa leen defloo leen lu mu leen defloo dañ koy def sans calcul loolu moom beesaay boobu te loolu moo nekkoon dëgg-dëgg richesse u l'islam yonte bi danaa wax rek ñu def saxaaba yu ko doonoot bi mu fi jógee danaa wax rek lu ñu wax ñu def ko ba nit ci Sidna Ousmane bi mu fi jàllee daanaka yu baree bari tàmbalee xew ak yooyu xëy na duñ dugg ci détail yooyu kon donc gouverneur général bi mu laajee Cheikh Ahmad Bamba yow lan mooy ak murid lan mooy fondement murid lan moo fondement mouridisme lam ko tontu mooy al iman al islam al ihsan te loolu day dellu ci addis bi nga xamante ni Jibril moo ñëwoon doon nit en présence te loolu addisul Omar nga xamante ni addis bu ko gën a wér daanaka bariwul ndax saxaaba yu mag yëpp quasiment da leen a fekkoon ci jataay boobu xëy na pour rappeler ko vite fait muy addis boo xamante ni dafa am ku ñëw yor melaw nit sol yére yu weex daanaka daray coono feeñul ci kanamam ñëw toog di laaj yonent bi luy lislaam luy iman luy islam luy ihsan ñett yooyu bi mu ko décortiquer nag ci lañ xam ni kon diina ji ci ñett yi la tegu iman islam ihsan mooy gëm yàlla gëm gu wér ak yi ko composé yëpp ni ma ko waxee woon sànq ba pare nga gëm nag fiq mooy islam gi mooy ko julli woor azaka yooyu ko composé islam it ba pare nag nga gëm ihsan kon xam-xamu tasawuf mënta ñàkk mooy murid gi nag mooy
loolu dafa bokk ci li nga xamante ni nii ci loolu la sukkandiku mooy xam-xamu tasawuf xam-xam boo xamante ni nii buñ ko doon wax dañuy wax ni mouridisme moom dara tënk ko lu dul kii wut ngërëmul yàlla mooy ki jaar ci murid bi daal mooy ki nga xamante ni dafa bëgg am ngërëmul yàlla ndax baatub arab la boo xam ne aspirant lay tekki mooy ki bëgg dara ki namm dara ki aspire ki tendre jëm ci dara ci lan la jëm am ngërëmul yàlla kon dafa am objectif boo xamante ni murid bi dafa ko war a am saa su ne ci boppam mooy atteindre benn objectif objectif bi du dara lu dul ket am ngërëmul yàlla jaar ko nag ci sunna yonent bi alayhi salaam nag di sellal maanaam loolu mënees na koo dégg noonu ci dégginu gàtt te daal ak murid buñ la doon wax tey jii lan mooy ak murid mooy ki nga xam murid daal mooy ki nga xamante ni moom objectif am bi ci ëpp doole wala benn objectif la am mooy ki dàq ji ba am ngërëmul yàlla jaar ko ci sunna yonent bi alayhi salaam nag te di sellali jëfam ak nag am kilifa gu mat kilifa yooyu noonu ñu ko composé yëpp yooyu yëpp day dugg ci ak murid buñ fàtte tamit ni sëñ bi dafa am méthodologie boo xamante ni moom Cheikh Ahmadou Bamba moom lay utiliser ndax sëñ bi dafa am méthodologie boppam boo xam ni mu ko jàngalee nee na nit ki amul droit xëy rek ni man murid laa maanaam nit amul sañ-sañu xëy rek comme lii xew xamante ni dañuy xëy rek bala ñoo xam sax suñu diine dem engagé wu ci tasawuf mooy dem wut sëriñ di jébbalu tàmbali di def ay yëfu yoo xamante ni c'est spirituel pur et dur te xamuñu li jiitu dafa am ay préalable kon méthodologie sëñ bi li sëñ bi bëgg mooy taalibe bi maanaam jullit bi day nee na li mu ko wax sax mooy bala ngaa xinte woo dara na nga defar sa xam-xamu imaan ba noppi mooy na leer sa bopp bi na leer ni benn yàlla am Allah moo yónni yonent bi lu yonent bi wax dëgg la nga gëm yi ñu war a gëm yëpp ni ñu koy jàngalee ci imaan loolu nit ku ci ne sa responsabilité la nga dem jàngal ko sa bopp ba xam ko ba mu leer ci sa bopp ba yàlla yow kenn bu ñëpp xëy ni bàyyi nañ gëmatuñ yàlla yow du la déranger ndax yow préparé nga psychologiquement sa bopp ci xam lan mooy ak ngëm kon loolu dañuy wax ni sëñ bi moom li muy xaar ci ñun mooy ñu defar suñu imaan maanaam defar suñu imaan daf lay musal ci doo bokkaale ndax nit ki fi ak lim loolu bari leerul ci boppam rek dugg ci glissé ci état bu bokkaale lu koy yomb lay doon kon sëñ bi lim ñuy bañal mooy moo tax mu bind Mawaaxibul Xudduus téeréem yëpp tasawut si xaar li muy doon pour ndaw ñi daf ciy waxaale bu baax li ñu war a gëm ci yàlla ak li ñu warut a gëm ci yàlla pas-pas ban lañ war a fas ci yàlla ndax suñ borom moom lépp mën na koo baale ba mu des ku ko bokkaale nguuram gi wala ku ko dugal ci yoo xam ni dugg ci kon ñu bàyyi xel loolu mooy xam-xamu imaan sëñ bi daf ñu ci invité ñu am ci yóbbal sëñ Tuubaa day wax ni na murit bi balaa sóobu naan murit laa wala muy wut sëriñ wala lu mën a doon na wut yóbbalu imaan bu doy mooy gëm yàlla bu doy bu wér kon loolu moom du lu mën a ñàkk ci am murit mooy imaan defaraat suñu imaan ñi liirul Mawaaxibul Xudduus téere la boo xamante ni amul téere bu ko féete kaw ci imaan ci àdduna bépp maanaam scientifiquement suñ borom suñ Tuubaa day prouver amuk yàlla gi scientifiquement parler téere la boo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy publicu francophone bi am nañ tawféex ndax bokk na ci documentation yi sëñ Sambay traduire woon ci ndigalu sëñ Abdou Lahad kon disponible na version française bi il suffit lire ko te bëriwul compliqué bon mën nañ ni compliqué na nii ci ku koy doog a lire waaye ku def effort dem ci saraa bi nga xamante ni sëñ Abdourahmane firi na ko ci version wolof bi ci YouTube boo téléchargé di nga ko mën a am boo liiree français bi ba pare déglu version bi sëñ Abdourahmane indi ci YouTube day daal di leer nañ ci sa bopp lan moo nga am imaan gu doy goo xamante ni kenn du la mën a góndeeti ci yàlla wala nangam sangam ndax téere boobu matale la daanaka téere yi gars yi di jàngale kan mooy yàlla yépp lu ci ëpp théorie ci la basé waaye sëñ bi Mawaaxibul Xudduus moom ni mu pratiquer c'est extraordinaire kon sëñ bi moom li méthodologie am mooy nit ki am xam-xamu imaan bu doy loolu daf koy wax nee na bu xamee nag bu amee xam-xamu imaan ba boppam leer xolam leer ci yàlla xam ni amuk yàlla gi mu leer ci moom nee na day dem nag wuti xam-xamu islaam bu boobaa nag na jàngu julli woor natt azaka lu ci ne mu xam ko am ci yóbbal waxuñu mu doon ci expert ndax voilà waaye na ci am yóbbal na mën a xam ni julli nii la ñuy jullee bu julli gi yàqu mu mën koo defaral boppam am yóbbal ci islaam bu islaam jàllee nag ixsaan nag mooy tasawuf foofu nag fekk nag daanaka da ngay majeur responsable nag foofu nag la mbir yi nekk mooy nag daal di sóobu nag yoonu murit mooy nag daal di nag quête perpétuelle boo xamante ni yàlla ngay wut ngërëmam jaar ko ci sunna alayhi salaam wut nag sëriñ boo xamante ni day mat sëriñ remplir critères yi comme ni ko sëñ bi jàngalee ci masaalik bu boobaa nag ngay dox ci ay waawam ak i déedam mu lay orienté ba nag suñu borom cëral la li nga war a am ci moom ndax yàlla mooy cëral tamit ne ku ci nekk li nga war a am ci moom
kon loolu mooy mën nañoo tënk ni loolu daal ci gàttal mënees na ci dégg ni lan mooy ak murit ci nga xamante ni question gouverneur général bu AOF bi mu posé woon sëñ bi ci 1926 ba léegi dañuy gis ni ci boo demee ci question 11 bi mi ngi koy laaj lan mooy historique bu Mouridia question 11 bi loolu la indi mooy lan mooy historique bu Mouridia li sëñ bi tontu da ko ni Mouridia daal historique am mooy ba ésiru yonent bi maanaam mi ngi tàmbalee ci ésiru yonent bi gàddaayee Médine daal la tàmbali woon la mouridisme tàmbali woon ba fii ñuy wax ak yow nee na loolu la ko tontu woon kon nga gis ni ci tontu yi rek c'est ni scientifique yi ak ni mu doyee waar lu ne mënees na ko jàng ci question yooyu mu doon tontonte ak gouverneur général boo demee sax ci question 2 bi mi ngi koy wax quelle est la date et le lieu de naissance mi ngi ko koy laaj question 2 bi mi ngi ko fay laaj mu naan ko foo gis ab jullit date de naissance su mouridisme mi ngi ko koy laaj ndax tubaab bi ñoom dañoo bëggoon ak butal sëñ bi cadre waaye sëñ bi li lay wax ne dafa beesal si l'islam doo dégg mukk muy utiliser baatu Mbàkke wala Tuuba comme ni ko seex yu njëkk yi daan utiliser moom lim amoon yitte mooy diine yi l'islam ji ñu comprendre ko beesaat ci ñëpp ñu xam ne tënkul kenn nit ki muy chinois bi muy tukkuleur bi muy olof bi muy kum mën a doon rek lenn moo la ci mën a may dara mooy Pastef ak sa détermination ak tegu ci ci yoon wi nga war a tegu loolu boo ci nekkee rek nee na koo mën a doon mën ngaa am lii ñëpp am donc sëñ bi moom ñëwul woon pour favoriser benn communauté wala yooyu nga xamante ni ñu ko jiitu ñoo yooyu dañ ko daan def daal donc nee na ko ci question 2 bi mu ko ne lan fan la mouridisme bi juddoo da ko ni fépp foo gisub jullit rek maanaam da ko ni partout où un musulman voit le jour loolu la ko tontu partout où un musulman voit le jour commence et se situe le lieu de naissance du mouridisme loolu moom leer na nañ quels sont les objectifs it laaj na ko ci question 3 bi laaj na ko lan mooy objectifu mouridisme ndax ñoom organisation lañ jàppe woon mouridisme bu amay objectif nangan sàng waaye li ko sëñ bi wax mooy la seule face de Dieu est l'agrément et son agrément noonu ko loolu la ko wax mooy wut ngërëmul yàlla rek mooy objectifu murid bi soobu kon dañuy wax buñ pour résumer ci bañ a guddal bu baax a baax ci dan mooy ak murid dañuy gis ni noonu daal lañ ko déggee muy loo xamante ni nii ci l'islam ji mujj l'islam ji gën a bees fii ñuy wax ak yow mooy fi mu ne murid gi ndax ki ko beesal si moom lañ moom lañ mujj xam ci ku authentique ko xam ni xam nañ bu wér ni critères yi de beesal yépp daje na ci moom daje na ci moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba donc loolu mënees na ci yamani ci murid gi donc nag kon dañuy gis ni am nañ ay défi yi kon dañuy dugg ci sujet bi muy défi actuels yi ak yi nga xamante ni ci dans le futur yi nga xamante ni murid yi ne ci diaspora bi moom lañu war a faire face dañuy gis ni kon man li ma jàpp ci défi yi mooy bi ci jiitu ci diaspora bi nga xamante ni ndax buñ nee diaspora mooy communauté bu tasaaroo ci àdduna bi ndax kon murid yi diaspora lañ diaspora bi mooy communauté murid bi fu ñu tasaaroo ci àdduna bi ñooñu boo leen dañuy gis ni diaspora murid yi donc kon ñu ne tasaaroo ci àdduna bi kon dañuy gis ni man li ma jàpp ni mooy défi bi nga xamante ni moo urgent jamono ji ci murid yi ne ci diaspora bi mooy défi organisationnel dama jàpp ni défi organisationnel dañ ci war a liggéey mooy organisation bu am fulla bu pasteefu digne de son nom bu wuyoo li ñuy woote woo ndax Sëñ Tuubaa ku ko xam ak ni xarañee woon ci organisation ñu permettre murid yi lii xew léegi nga xamante ni daanaka man nga ni la kilifa ga doon wax naan la kilifa ga waxoon ni yoonu murid am na kilifa gu ñuy wax moo ko wax xaw ma wér na am déet waaye am na kilifa gu ñuy wax Sénégal ni mus naa wax ni yoonu murid mooy dëgg gu ñu organiser wul kon man li ma jàpp mooy lu défi bi gën a urgent actuellement mooy défi organisationnel te loolu ni mu nekkee ci diaspora bi ñu am jafe-jafe organisation bu digne de ce nom noonu la nekkee ci tamit au niveau national au niveau local kon défi murid yi jamono ji mooy organisation bu digne de ce nom bu dëppook jamono ji ñu nekk ndax it ni sëñ Bay Jaxate wax jamono day dox jamono day tourner day warangiku danaa sëñ Bay Jaxate daan ku toog ci luy warangiku boo warangikuwul it moom faw nga warangiku maanaam ku toog ci luy tourner il faut ngay tourner donc évolution àdduna boo bëggee statique yam ni man jamono yi sëñ Modou Moussa nam daan doxee ci murid gi wala murid yi jamono yi sëñ Fallou noonu lañ bëgg a taxaw ba nii mooy duñu productif dañuy dem ba jamono moo ñuy dépassé te loolu sëñ bi xaaru ko ci ñun ndax sëñ bi moom li mu bëgg mooy murid bu topp diin jamono
murit bu topp jamono te jamono du ko mën a métamorphoser maanaam jamono du ko mën a def benn changement ci moom kon sëñ bi loolu lay xaar maanaam nit ku dégg jamonoom kooku la sëñ bi la sëñ boo comprendre philosophie am dëgg-dëgg da ngay gis ni voilà moom ñi mu daan formé buñ xësee ba noppi mën naa cee joxe exemple Cheikh Anta Diop dama koy wax gars yi lu bari Cheikh Anta chance bi mu amoon loolu la mooy le fait que ñu initier ko ci ak murit nga xamante ni école njaareem bii ci sëñ Tuubaa ne woon fa la daan jàng fa la dafa daan jàngee école fils de Cheikh boobu nekk njaareem nee na fa la amee entrée en sixième am xam ne da daan xëy jàng ci école bi bu ngoonee mu jàng kër sëñ Mbàkke Buso xam-xam yi fa lañ ko daan jànge donc xam-xam yi fa la ko daan jànge donc boo gisee personnalité bi mu amoon fu mu mën a dem day xam ni moom voilà kenn supérieur ko entre guillemets te du loolu du rëy sax waaye day wane saa su ne mi ngi voilà Cheikh Anta boo ko xoolee comparé ko yeneen scientifique yi wala yeneen savant yi nga xamante ni ñoom la jamonoonteel dañuy gis ni lan mooy def différence am mooy dafa génn le fait que mu génne ci école sëñ bi rek la kon sëñ bi dafa bëgg ku dégg jamonoom maanaam dund jamono sa jamono te jamono du la soppi daal du soppi sa essence mooy xam ni jaamu yàlla nga kon damay gis ni défi bi ci njëkk mooy défi organisationnel donc buñ xoolee diaspora bi dañuy gis ni murit yi bëri nañ fi ndax bu dee France quasiment article bi ma lire ci Sophie Bava mu def ko ci muritu Marseille boobu mi ngi wax ni seen présence daanaka ci dans les années 60 la daanaka dans les années 60 ba 70 yooyu man nga ni ci la murit yi commencé di génn kon 1970 ba léegi mën nañ ni murit yi ñoo ngi ñëw au niveau de l'Europe particulièrement France ndax Marseille moom def na fa benn étude boo xam ni jamono yi les années 70 murit yaa ngi fa woon di fa def daayira urbain yeeg yooyu noonu mu koy waxee ci article bi kon yàgg nañ fi waaye dañuy gis ni liñ fi yàgg défi organisationnel boo xamante ni dafa méngoog fi bërëb yi ñuy nekk day manqué ba loolu day waral ni ñu war a producter ak ni ñu war a proactifer day des saa su ne ndax heure bi moom dama jëlale ay centre culturel yu baree bari waaye ci wàllum immobilier wala wàllum yu baree bari murit yi dañ ko waroon a yor heure bi ci réew mi loolu moo doon mën a permettre dëgg-dëgg seeni activité ñu mën a promouvoir bu wér njàngalem sëñ bi ndax boo amul centre culturel boo amul ay bërëb yooyu waajalee say gone bu boobaa yow voilà foo yam rek foofu la sa liggéey di yam kon il faut ñu am organisation bu puissant dafa am tamit loo xam ne mat naa bàyyi xel bu ñu nee défi organisationnel rek il faut ñu am man li ma gëm mooy il faut ñu am kuréel boo xamante ni murit yi dañ koy jox confiance maanaam murit te day lëkkale murit yi ci diaspora bi yépp par exemple ñu ni France kat bépp murit bu nekk France amatoo droit ber sa kuréelu bopp ça veut dire il faut sax dafa war a dem man dama jàpp ni ci samay gëstu ak samay xalaat dama jàpp ni war nañ dem ba am kuréel goo xamante ni confédération daayira yépp lay doon du doon sax fédération confédération lay doon nga xam day tënk fédération ye est yeeg nangam sangam loolu mooy peut-être loolu lañ dégg ci baatu fédération nationale des mourides de France mais dama jàpp ni dafa war a lënk lépp képp kuy murit faaw da nga ciy am ak da nga ciy bokk te loolu bu ko jaree sax man dama gis ni ci samay xalaat ak samay gëstu dama gis ni dafa war a dem ba xalif général di approuver maanaam ñu xam ni kenn waratul a xëy beru ci sa ruq toog Besançon rek daan damay taxawal sama kuréel te confédération bi xamuñu yow li ngay liggéey lu mu doon. man dama jàpp il faut ñu am benn structure boo xamante nii moo fiy nekkal yoon wi nit ñi di ci gis seen bopp transparence am ci ñu am ay moyens yu koy doxal. génn ci système informel bii ñuy defee suñu daayira yi mooy quasiment fi mu ne fédération bi li ñuy am yéene amuñu ay siège social yoo xamante ni tey boo fa demoon dañuy liggéey en permanence loolu amul te man dama jàpp ci ni li mën a doxal dëgg-dëgg yoon bi il faut ñu jóge ci informel bi suñu maam yi nekkoon waaye il faut heure bi yoon bi war na am ay structure digne de ce nom yoo xamante ni par exemple Paris wala Marseille war na am ay centre culturel yoo xam ne en permanence dañuy liggéeyal sëñ bi maanaam du loo xam ni événement mooy am rek wala gars yi di ko def volontariat dañ leen di fay bu ko jaree ñuy fay ay nit ñu nefa mu nekk ay structure yoo xam ne ñooy liggéey en permanence di xam fi enjeu yi ñëw yi di xam di def ay compte rendu di coordonner réunion yi di xam bu wér a wér dama jàpp ni loolu fii ak amul yu ci baree bari dinañ ko bëgg waaye dañ ci wax rek lay yem wala suñ ko tàmbalee du egg
il faut ñu am ñuy coordonner liggéey boobu de manière stratégique ba pare de manière boo xamante ni day formel kon dama gis ni il faut ñu gën a jox yitte ci défi yi organisation murit yi ne ci réew mi ci diaspora bi rawatina France par exemple ndax xëy na dinañ ci dugg ci beneen méga organisationnel boo xamante ni day mën naa dem ba lënkale lépp lu bépp murit bu génn Sénégal rek nga xam ni diaspora bépp rawatina mun def ko par ay zone loolu il faut ñu tàmbali di ci xalaat parce que àdduna day dox te lu àdduna di gën a dox yeneen yi mbir di juddu bu yeneen mbir juddoo te amul lu koy faire face lu am puissant bu boobaa yow da ngay disparaître maanaam suñu borom moo bind àdduna ci ay combat maanaam ñi nga xamante ni résister wuñ rek dañuy disparaître te pour nga résister il faut nga yor organisation bu puissant il faut nga waajal yu baree bari ba génération yi ñëw fekk fi loo xamante ni dañ leen day doon seen avantage ci yeneen génération yi kon loolu suñ ko waajalul suñ doom suñu raq yi wala xale yi nga xamante ni fi leen juddoo buñ paree dañuy am yeneen défi yoo xamante ni comme par exemple donc dañuy gis ni buñu waajalul benn structure bu wér boo xamante ni xale yi buñ ñëwee danañ ci gis seen bopp ba pare méngoog ñoom seen jamono bu ko defee tamit après nii rek la ñuy mujj di dunde te day dem ba day néew doole ndax lu amul doole rek lu màggul rek mi ngi wàññiku donc lu màggul mi ngi wàññeeku donc il faut pour man défi yi bi ci njëkk mooy défi organisationnel murit yi nga xamante ni ñoo nekk France xam ni yi nga xamante ni Sénégal la xew mënta xew fii mooy ay kër loolu mënu fi xew à chaque fois ci samay wax damay wax ni je suis contre màggal yu bari yi nga xamante ni dafa mel ni luy diviser murit yi ci diaspora bi man loolu je suis contre dama koy wax fu ne li nga xamante ni moom laa gëm mooy ñun fii du suñu terroir liñ fi nekk mission lañ fi nekk bu dee li ñuy wax dëgg la mission nag bu ñu ko fi nekkee dafa am yoo xam ne dañ ci war a concentrer suñu énergie bi ci njëkk mooy waajal xale yi fii juddoo ñi nga xamante ni war def nañ maanaam choc civilisationnel bi nekk ci àdduna bi ak mondialisation bi donc il faut ñu lan lañ fiy tegal sëñ bi mais quasiment ba léegi daayira yi muriti kese ñoo fay nekk comme Sénégal dara changé wul ñunu neen ñooy daayira suñ biir ñooy naan suñ café ñooy defaat suñ màggal ñooy ñibbiwaat yeneen communauté yi soo amusé wu di jaxasoo ñoom da ngay gis ni loolu dañ ko réussir de manière bu gën a intelligent ni ko murit yi defee te bu dee ñun possibilités yi ñu am ak facilité yi ak matière bi ñu am loolu man je défie ñëpp amul ku ko am matière bi Sëñ Tuubaa bàyyil ay taalibeem amul ku ko bàyyil say taalibe loolu amul ci documentation bu doy ci richesse culturelle scientifique production booy xalaat ba ci autonomie bi ngay wër yëpp ci àdduna bi da ngay gis ni sëñ bi da cee liggéey lu doy ay bàyyil ko aw ñoñam kon loolu il faut pour valoriser ko boroom xam-xam yi engagé wu waat faire face ak défi yi nga xamante ni moo xew ci àdduna bi ñuy wax terrorisme yi nga xamante ni dañoo contre l'islam saa su ne ñoo ngi wut ay brèche yu ñu jaar l'islam ji te Sëñ Tuubaa moom l'islam a ko fi taxawoon a ñëw kon il faut man li ma gëm mooy défi organisationnel bi ñu résoudre ko dafay bokk ci urgent yi nga xam ne mënatul a xaar défi organisationnel boobu nag li nga xam ne noonu laa ko xalaatee wax naa ko mooy kuréel gu mag benn confédération boo xamante ni kenn du amati droit xëy ubbi sa daayira wala nangam sangam te confédération bi joxuñu la autorisation te loolu bu ko jaree na kilifa yi dem ci waxtaan ak Cheikh Mountakha ku xam jamono la ku xam ni mbiri di doxe la donc suñ demee ni kon murid gi kat fi jamono toll il faut ñu am benn kuréel gu dëgër goo xamante ni xalif bi moo koy coordonné au niveau baam xalif bi da ciy am avalam ak ay kiyam waaye voilà li ma bëgg a wax xëy na gars yi dinañ ko comprendre waaye loolu man dama jàpp ni mënta ñàkk kuréel gu mag boo xam ne murid yëpp ci gis seen bopp ba pare murid yëpp def jox leen confiance di leen bàyyeel maanaam ñuy liggéey ñuy doxal parce que li xew nii nga xamante ni par exemple mooy fédération nationale des mourides de France ñu génn benn communiqué xëy na communiqué bi sax mënees na cee wax yu baree bari voilà mais beneen collectifu murid génnaat ñoom it contredire communiqué boobu loolu bu dee moo fi am ñaari at bu yàggee gars yi découragé na ci yeneen duñ leen joxati benn crédibilité kon dama gis ni li urgent mooy ñu organiser loolu nag catu sénégalais la organisation moom dafa mel ni voilà gars yi dañuy liggéey ci bureaucratie ñu ci baree bari ay ñu jiite kuréel yi ay kilifa lañ yoo xam ni yàgg nañoo ne ci organisation tubaab yi di leen liggéeyal mais dañuy mel ni loolu ñu expérience bi ñu am ci organisation buñ ñëwee duñ ko mën a actualiser ak ni murid gi war a dox te Sëñ Tuubaa dañuy wax damay wax ci saa su ne nii ci ñi gën a man a xarañ teg organisation Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Tuubaa réussir mission bi mu réussir ku ko dàqoon organiser amu fi ba ci division tâche yi département yi gars yi di wax yépp sëñ bi ba muy dem ci géej gi noonu la ko defee woon lu ci ne ak kam ko dénkoon
wàllum yar ak jàngale mu ni maam Thierno yaag Sëñ Mbàkke Buso. wàllum mbay ak économie tout ce qui est économie Cheikh Ibra Fall la ko dénkoon ak maam Cheikh Anta borom gaawaan Daaru Salaam. wàllu tarbiya fee jënkaat ko Cheikh Ibra en même temps maanaam noonu la ko defee woon. wàllum xam-xam yi xam-xam pur et dur, wàllum mokkal alxuraan, wàllum bay war a yor dund waa kër gi lu ci ne am na branche boo xam ne kooku la ko dénkoon. ba ci dëkkam bii di Touba li may wax nii nga xamante ni entre guillemets lii fa tàmbalee xew nga xam ne kenn xamul noo koy tudde bi mu fi ne kenn xalaatu ko woon. organisation bu leer a amoon mu def ko ay zone résidentielle. par exemple danaan la Daarul Xuddoos sëñ bi bu nekkee Daarul Xuddoos foofa wéetal yàlla la fa daan def mooy résidence yi gars yi di def rek. ay Daarul Xuddoos Daarul Minan Daarul Raxmaan mooy fii sëñ Soye bu nekk tey kër sëñ Soye bi nga xam ne foofu moo nekkoon gani naar yi fonkaan foofu la leen daan dalal. kon dafa léppam daf ko tegoon ci organisation bu leer nañ. donc il faut buñ bëggee am réussite dama gis ni tubaab yi li tax ñu téye àdduna du dara lu dul nos seeni biir organiser ko. donc kon organisation mënta am doole dëgg-dëgg bu dee ay division yu bari dañoo am. kon sëñ bi il faut ñu dellu ci authenticité njàngaleem sëñ bi mooy booloo murit yi booloo xam ne benn dénominateur commun lañ am muy sëñ Tuubaa. te loolu li ci jiitu mooy murit yi nekk fii amuñu responsabilité amuñu maanaam ni ma ko mën a waxee mooy amuñu yi lay divisé wu maanaam loolu voilà loolu du seen arrangement ci division te dañuy gis ne lu ñuy gën a dem day mel ni dañoo tendre ci ay division ak ay ku ne ni kuréel gii la gën a gis boppam nangam sangam te loolu du ñu fi may doole du fi may Sëñ Tuubaa li doole ji mu bëgg ji mu war a am pour faire face ak mondialisation ak choc culturel yeeg yu baree bari yi ñëw kon donc loolu man jàpp naa ne bi ci njëkk mooy défi organisationnel kon kuréel gu mag gu coordonné lépp am siège social am ñu fay liggéey en permanence pourquoi pas waaye nii ñuy def nga xam ne da ngay desitu temps ngay jox liggéey Sëñ Tuubaa bi loolu mënta productif il faut ñu am ñuy nekk en permanence daay yi di leen fay ñuy liggéey en année bi yëpp di liggéey ci yoon wi ak lu ko jëmale kanam di xool fi enjeux yi toll di coordonné réunion yi di def ay compte rendu loolu faaw mu bu amut it liñ bëgg mënuñu faa egg kon dama jàpp ni défi organisationnel mooy défi bi njëkk. buñ paree ci défi organisationnel damay gis ni bi ci topp mooy ci sama gis-gis mooy défi scientifique loolu daf ci nekk bu wér a wér ndax sëñ bi moom ndono yi yonent bi la yor te yonent bi yëpp xam nañ ni xam-xam dafa bokkoon ci li nga xamante ni mooy ay muxjizaatam mooy xam-xam pur et dur. xam-xam nag buñ ko waxee du xam-xamu diine kese nii comme ni ko gars yi bëgg a gëmee ndax sëñ bi moom xam-xam bu am njariñ la xam Sëñ Tuubaa xamul lim xam mooy xam-xam bu am njariñ donte ni classifié na xam-xam yi nee na xam-xam bi ci gën mooy xam-xamu tawxiid mooy xam-xamu kenn yàlla gi loolu moom mais priorité hors de priorité jox na ko xam-xam waaye benn xam-xam bu am njariñ bu Sëñ Tuubaa dàq amul léeg-léeg nga dégg gars yi naan la njàng tubaab sëñ bi daka daan nangam mais loolu maa mbir mu ci ne la Seydina Omar daan def faw gars yi di jëfandikoo seen xel yi Sëñ Tuubaa jamono ju nekk ak lam daan def nam daan comporté woo ak nam daan coordonné liggéeyam avant muy dem ci géej gi bokkut ak bi mu jugee ci géej gi ni mu daan coordonné liggéey bi ndax fu jamono toll ak la muy def stratégie bi muy utiliser du bokk ak moroomam stratégie ba ci écriture ba ci xaside yi ni ngay gis ni doole ji muy am wala ni muy style bi muy utiliser sax da ngay gis ni bu jugee ci géej gi ni muy utiliser ak ba muy laataa muy dem ci géej gi du bokk kon stratégie jamono ju ne ak stratégie bi nga war a yor pour vaincre wala pour am ay résultats yu dëppoog la nga soxla kon dama gis ni défi scientifique daf ci bokk mooy fi mu ne nii bi ci jiitu mooy jàngal sa njaboot diine ñu xam ko bu wér xam luy lislaam ba mën a kuñ dajeel yow doo leen mën a góndi ci daray lislaam ba war leen a mën a dugal ci terrorisme lii dal naar yi lii dal français yi wala naar yi nga xamante ni léegi daanaka ñoo ngi perte seen njaboot gi ndax dañoo bàyyi benn vide jàngaluñ leen woon te nit buy màgg day soxla spiritualité loolu moom voilà ñi nga xam ne xëy na ñoom la suñu borom dem ba gedd leen mooy ci ñi nga xam ne ci kéefër dëgg lañ ne moom ñooñu sax xëy na léeg-léeg ñu soxla dëgg-dëgg am vide boo xam ne dañ koy yëg ci seen bopp mooy soxla spiritualité donte ne duñ ci am accès ndax suñu borom ma leen dem bloqué leen ci boppam waaye nit naturellement mënta ñàkk spiritualité donc waajal sax njaboot ci diine teewul nga waajal leen scientifiquement armé leen ci science yi nga xam ne ni jamono ko laaj te ku ko outillewut it mën ngaa dem ba perte sax sa pas-pas ndax jamono foofu la jëm donc défi scientifique yi ñu bàyyi ci xel mooy te loolu mën nañ cee ballalu ay théorème ak théorie yu dul jeex ci njàngaleem sëñ waaye nag loolu ba léegi suñu kuréel yi mooy li ma doon wax sànq défi organisationnel bi def défaut dañuy topp
comme amuñu ay structures yu digne de son nom daanaka doo am sax ay intellectuels yoo xamante ni seen xam-xam dañ koy mën a sëgg ci def recherche ndax sëñ bi li mu fi bàyyi ci matière grise boobu ak matière première bi il faut mu am ñoo xam ni yoonu murit communauté bi de manière générale da leen di appuyer ci ay bourses bu dul loolu duñ production yi nga xamante ni naar yi ñoo ngi koy def ci seen téere ak yooyu duñ ko bu boobaat duñ ko def bu boobaat kon du mën a am. Donc gis naa ni li ma wax défi organisationnel moom suite logique la bu défi organisationnel bu wér amee mooy mën a def ñu am ay plan d'action yoo xam ne dañuy mën a traduire lépp lu sëñ bi bind ci làkku arab comme ni Xasaali ni ko niñ defal Xasaali fi mu ne téere mi yépp mi ngi ci dëkk àdduna bi ñépp a ko xam quasiment dañuy wax sax ne mooy chercheur bi ëpp lu mu bind te sëñ bi li mu bind kenn fekk ko ci mais sëñ bi moom li benn économiste doon wax ci année 60 yi maa ngi koy lire ci suba muy wax ni le mouridisme dafa nekk ci benn richesse la bu nekk ci dans un pays sous-développé mais loolu moo ci nekk mais li fi sëñ bi ba ci matière xam ne heure bi économiste yi physiciens yi lu ci ne waroon nañ ci xoolal Cheikh Anta li muy témoigner ci école sëñ Mbàkke Bousso boobu Cheikh Anta bind na ci article boo xam ne bi muy wax ci sëñ Mbàkke Bousso ni mu amee woon xam-xamu astronomique nga xamante ni ba fii may waxee yow calendrier bi mu defaroon ci julli heure de prière yi wala loolu sëñ bi lu ko gën a garaaw amul mais daanaka amul exploitation amul suivi ba day mujj ngay faa ñeneen fekk yow yaa ngi toog ci benn mine d'or boo xam ni c'est extraordinaire donc défi scientifique bi ci jiitu mooy comprendre maanaam bala ngaa mën a jaay yoon wet faaw nga comprendre ko dama gis ni faaw kon ñun ñi nga xamante ni ñooy woote ay discipline ay disciples sëñ bi dañoo am obligation wu lire ay mbindam le fait que ñu lire ay mbindam danañu éclairer ci yu bari comparé ko yeneen i bind dana la permettre nga am assise boo xamante ni yow da nga mën a convaincre sa njaboot li nga doon nii li nga nekk nii lu mu doon mais bu dee yow da nga gëm murit gi parce que ci nga judd te yow waajaloo sa bopp mën a convaincre sa njaboot ci lan mooy murit gi nga nekk nii xamoo ko genre bëgg nga ko nii di ci dund mais amoo ay outils kookoon mënoo convaincre say njaboot rawatina nag ñi nga xam ni ci diaspora bi lañ nekk ndax xale yi moom ñun gis nañ bu baax ñun ñi nga xamante ni dañ leen di fréquenter ci daara yeeg yooyu gis nañ ni xale yi seen intelligence dafa extraordinaire loo leen di wax dafa war a leer donc kon yow bu dee parent nga te waajaloo sa bopp ci xam dëgg-dëgg mooy li nga nekk lu mu doon it mënoo convaincre sa njaboot bu boobaa dañ la fay bàyyi dem wuti beneen mbir nga nekk fi naan sawaay gëmul li ma gëm may bàyyam pourtant fekk yow yaa am problème ak moom donc défi scientifique boobu dama gis ni ci ñun la war a tàmbalee mooy ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ay taalibe sëñ bi il faut ñu gën a ñeme téere sëñ bi yi nga xam ne disponible nañ en français ñu lire leen donc défi scientifique et culturel ba pare ñu fexe nu téere sëñ Tuubaa yi nu ko àdduna jotee ndax sëñ Tuubaa patrimoine mondial la du loo xam ni bawal gee la nekk ñu bëgg ko fàtte loolu c'est inadmissible man damay wax lu baree bari ni li ma gëm mooy liggéey bi nga xamante ni war nañ génne liggéey sëñ Tuubaa bi àdduna bépp jot ci pour man ci jariñu buñ ko deful danañ ko lay ak moom ndax ñëw fi woon pour ay communauté sëñ bi musta reconnaître naan moom ab olof la wala nangam sàngam musu koo xam loolu moom li mu xam mooy ab jaam la bu yàlla bind muy liggéeyal yonent bi kon kooku liggéeyam bi waruñu cee teg tànk daal kon man dama gis ni téere mi il faut ñu defaat ci courage armé wu ci comité scientifique yi ne ci murit yi am te loolu mooy défi organisationnel bi day duggaat rek loolu li ko man mooy défi ñu am benn structure bu wér buy financer ay mbir loolu mooy permettre nit ñi di ci mën a def ay thèse di ci mën a ballu ay yeneen xam-xam ay yeneen i projet ndax sëñ bi moom lim réussir xam naa ni mu ko réussir ku ci sëgg waxuma la suñu état yi mais lu la neex nga réussir ko ndax condition yi mu réussir ak moyens yi mu amoon loolu noo def ba réussir voilà ku xool bu baax di nga gis lu garaaw donc kon défi scientifique et culturel bi faaw ñu dundal ko mooy fexe téere mi patrimoine bi ñu koy dundal di ko contextualiser di ko bindaat arabe yi nga xamante ni moom la sénégalais yi di mën a lire ñu bindaat ko loolu sax waa daayira égyptien yi wala murid yi nekk Égypte wala Maroc ñoo ngi ci def ay liggéey yu am solo waaye il faut ñu bindaat ko nga xam ne arabe standard bi international bindaat téere yi waaye traduire ko ci langue yi français ak anglais au minimum war na nekk ci langue yooyu au minimum am na ouvrage yoo xamante ni heure bii Masalik waroon nañ ñetti ouvrage yoo xamante ni quasiment dana nekk ci gàtt juróomi langue mais Masalik porté bi mu yor kan mooy lire Masalik te du bëri sëñ Tuubaa loolu mënta ne Masalik kenn mënu koo lire te doo xencu ji kii bind lii kumu loolu mënta ne
puissance bi ne ci Masalik ku ko liirul mënoo koo xam mais luñ nit di xalaat ci ay jafe-jafe yi ne ci àdduna bi ak say jafe-jafe bopp li ñu naan développement personnel mais Masalik téere bu gën a puissant Masalik ci développement personnel amul ci ku comprendre dëgg-dëgg lan mooy Masalik. donc kon ñu gis ni effort boobu ñu ko war a defal delloo ko ci njukkal moom dafa des donc nag kon défi scientifique et culturel bi tamit faaw ñu gën cee liggéey. te loolu dafa laaj li ma wax sànq dafa laaj ay moyens te di nelaw mayewu ko donc culture bi tamit ñu xam ni nit ki culture am dafa bokk ci li koy dundal maanaam la culture dafa bokk ci yi ëpp solo ndax culture nit rek maanaam mën na si na cee fanaane wax culture daanaka mooy nit moo tax sëñ bi daawul nangu sax luy jéem a yàq culture murit yi wala dara moo tax yu bari da ka daan wax da daan wax ni na ngeen wolof yi da ka daan làkk mu wér. moo tax fi mu ne bawal yi ni ñuy làkkee wolof daanaka kéemaan la loolu daf ko leen ko préserver waaye seenu col seeni yére daawul nangu ñuy sol yeneen yére yi parce que loolu mooy imiter keneen bu yàggee mooy nga bëgg a mel ni moom looloo taxoon mu am ay mode d'habillement boppam da ko amoon am langage am maanaam concept yi murid yi utiliser seen biir loolu xam nga da ngay xam ni loolu concept pur et dur murid yi la ay soxna si maa ngi ziar nangam terme yooyu nga xamante ne nii yëpp da ngay gis ni daf ci liggéey gardi kon dafa am mouridisme dafa am culture boo xamante ni il faut ñu jaay ko adduna bi loolu mooy permettre nga mën a apporter dara ci marché monde bi waaye bu dee yow daanaka rus ngaa sol sax yëre murid yi wala rus ngaa wax yenn parole murid yi loolu mooy voilà li ñu dal li ñu choc bi ñu effet yi ñu dal ci colonisation loolu moom moo dal suñu réew yi loolu nag la sëñ bi bëggoon a xeex mooy ñu préserver suñu culture ak suñu identité loolu daf ci liggéey lu extraordinaire ba ci langue yi ngay gis rek ñu koy ni wolof ni ñu koy waxee Sénégal nga xamante ni daanaka pays tubaab yi colonisé budul Sénégal yi ci ëpp déggatuñ seen làkk yi ci bari français la ñuy wax wala làkk bi leen colonisé wul waaye sëñ bi daf ci liggéey lu extraordinaire ba fi mu ne daanaka damay faral di wax ni Sénégal bu ñu demaatee 10 ans daanaka da nga fa gis pour nga di gis fa ku dëgg tubaab 100% dana jafe ndax ñëpp xam nañ ni tubaab daanaka kenn dégg ñu étudiants yeeg élèves yeeg professeurs yi ñu néew ko fa dégg fi mu ne nii ndax loolu li ko waral mooy li sëñ bi doon waajal ci bëggoon ñu préserver suñu làkk loolu moo nekk ne daanaka lii xew nga xam ne école yi wala bureau directeur nga mën faa dugg di wax ay wolof loolu kenn xalaatu ko woon temps yi ñu nekk primaire daan boo déggul woon wolof sax da nga daan nëx-nëxal loolu dafa bokk ci li nga xamante ni ay identité yum préserver la te ko donc kon culture bi ñu lu mat a bàyyi xel la culture murid gi ak défi scientifique bi bu boobu jàllee xam naa pour daa mi ngi gudd bu ñaar yooyu deuxième bi jàllee nga xam ni bu ma waxee défi organisationnel défi scientifique laa wax et culturel damay ñëw ci défi bi économique maanaam diaspora bi dañu am défi boo xamante ni fii ak relevé wuñ ko yiñ bëgg duñ ko man défi économique te loolu buñ ko waxee mooy koom-koom gii tubaab yi yor loolu xéewali yi nga xam ne suñu borom moo ko bindaale nit la ay xéewalam la lu nit di def ba am ko ci Pastef rek ak ngor loolu kenn waruñu cee jiitu ndax moo lay permettre say mbir yéwén sëñ bi mu fiy nekk ñëpp xam nañ ni sëñ Tuubaa daawul téye ci loxoom xaalis addi yi ñu ko daan jox da ko fa daan teg da daan wax tegal ne bu dee xaalis bu dee ay or ak yooyu wala xaalis ma wax lu ne lañ ko daan indil ci addiya moom lu ne rek lañ ko daan indil daan wax tegal ne loxoom mi alxuraan képp la ci daan nangu loolu dafa bokk ci im jaayante woon waaye teewul lim daan bañ a xaalis moom sëñ bi économiquement parlant moo gënoon a am assise économique ci ñim jamonoonteel ñëpp moom sëñ Tuubaa moo gënoon a am assise économique ci ñim jamonoonteel ñëpp loolu moo lu ko may mooy teel a waajal ay nit ay sëñ Mandumbe Xabbaan ay maam Thierno Birahim ñu nekk ay baykat hors pair ay Cheikh Ibrahima Fall mi maam Cheikh nga xamante ni concurrence la daan def ak naaru libanais yi amoon ay tool yu mag di exporter di importer ba ci firweeg lu ne ba ci palais de la république bi man am naa prof bu ma yoroon anthropologie moo ma prouver exactement ni gis na document boo xamante ni Aix-en-Provence la ko gisee ci seen musée bi nee na gis na fa mbind moo xamante ni Cheikh Ibra tooli Cheikh Ibra Fall la woon mooy palais Macky Sall bii Macky nekk tey nee na plateau ba palais de la république tooli Cheikh Ibra la woon te kooku du wax nii li ko si itteel mooy xam-xam kon ñu gis ni dafa waajaloon ay capitaine d'industrie ay maam Cheikh Anta Gaawaan fee nga xam ne milliardaire la woon jamono
loolu moo waraloon sëñ bi moom dafa boo économiquement boo taxawee danga mais autonomie da ngay moom sa bopp doo soxlaal kenn dara loolu mooy wax ni man ku bëgg a moom sa bopp da ngay sañal ku bëgg a sañal sa bopp da ngay fexe ba manal sa bopp. moo tax loolu nag fii ak murid yi liggéeyuñ ci diaspora bi jéem a bokk ci ñi nga xamante ni dañuy taxaw ci économie bu dëgër te loolu li ko mën a maye mooy organisation bu wér. bañ a dépendre kese ci àddiya 20 euros par mois wala 15 euros loolu fii ak ñoo ngi ci duñ liñ bëgg duñ ko am pour nga jënd benn kër Sëñ Tuubaa rek il te faut nga toog quelque 20 ans pour am ko mais pour li nga xamante ni mooy réalité fi jamono toll économiquement dañ ci war a armé wu te loolu possibilité yi mi ngi fi mais da ngay gis gars yi liñ il préfère sax voilà du diingat mais da ngay gis ni modèle la boo xam ne loolu lañ xam la modèle la boo xam ne liñ xam mooy dajale àddiya def ko ci compte parce que loolu li Sophie Bava di wax ci article am bi di wax ni murit yi bi ñu jugee Sénégal dañu mel ni ku yëkkati nañ meloon Sénégal rek ñëw nekkee ko Marseille ñu dajale seen daayira naan seen café jàng seen affaire jàppalante seen biir point léegi nag jamono dafa dem ba ñu nekk foo xamante ni nerf de la guerre bi mooy économie donc fokk daayira yi te loolu li ko mën a maye mooy coordination bu leer bu booloo bu dëgër mën a xalaat ci yan stratégie la ñu war a teg pour gën a may yoon wi doole au niveau fii ci diaspora bi par exemple France gi ñu nekk nan lañ mën a def mais loolu liñ ci man ci mën a am économie bari na mais buñ bëggee di jël laaj àddiya rek te du produire aat yeneen économie sëñ bi àddiya yi mu daan laaj loolu da daan financer yeneen mbir surtout waa économiste bu mag la woon donc entre guillemets mais bala maa gaayee dóor ndax ñoom moom jàpp nañ loo wax sëñ bi lu dul voilà léegi kon dañuy ciy gise ni ku comprendre enjeu yi yoon bi toll comprendre fi sëñ bi woote ak fi sëñ bi teg baar bi dama gis ni loolu ku ko comprendre am na yoo xam ne ku la ci woo da nga ciy wuy si waaye boo bëggee yow dund jamono 1960 reste statique ci sa jamono jooju lu ñu wax nga ni nangam sàngam lii yoon wi xamu ko lim xam nangam loolu moom buñ ci bëggee nekk mooy def li sëñ Sàmbay daan wax naan da ngay waaru yëfi wolof la loolu moom lii rek la ñuy nekk bu boobaa mooy voilà waaye luy dund dëgg-dëgg ni sëñ Tuubaa ni mu pasteefoom ak himma loolu ñu naan dëpp maanaam ambition yu démesuré yi mu amoon loolu buñ ci waajalee suñu génération future yi wala xale yi ñëwaat après bàyyi leen fi ay cadre mais sëñ bi waxuma la tubaab bi doon ay murid waaye day dem ba liñ bëgg ci l'islam lépp day amaat ndax murid gi mooy communauté boo xamante ni amuñu problème ci nekk kii juif la wala kii gëmul yàlla ñoom dem nañ tawféexu mën a nekk ak ñëpp valeur yooyu nga xamante ni nag mooy valeur pure et dure de l'islam incarné sëñ Tuubaa incarné ko jàngalewaat ko ba murid yi di ko dund de manière culturelle et naturelle loolu fii ak demuñu ba man koo jaay àdduna bi xamal ko àdduna bi bu boobaa tamit mooy l'islam nii muy sooxe lay sooxe rek mooy ñu naan ñu koy jiiñ ay terroriste te l'islam ku xam l'islam xam ni sori nag loolu koo xamante ni yow dañ la naan yonent bi daa jàngale ni toppale ab bant bu ne ci yoon mën a gaañ kenn kese boo ko defee ay xasanaat yu dul jeex lañ la ciy bind nee na loolu yoolub sarax la maanaam toppale benn bant bu ne ci ab chemin mais kooku doo gaañ kenn kon valeur yi nga xamante ni sax l'islam gi daf ko war a incarner te sëñ bi beesal ko donc loolu pour mën ko jàngal xale yi tàggataat leen ci waajalaat leen ci dafa am lu mu laaj donc man gis naa ni il faut ñu gën a organiser wu bañ a bàyyeeg économique bi ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ñi gëmul yàlla wala dara économie sëñ bi ci yëfi nit la mooy koom-koom ndax li fi sotti lépp koom moo koy sottil donc il faut ñu bàyyi ci xel wàllum économie man damay gis ci samay xalaat saa su ne ni xaalis yi nga xamante ni dañ koy tëj ci banque yi mais war nañ si man di investir fii muy juraat beneen xaalis boo xamante ni danañ dem ba bu gars yi joxewul àddi yi sax fonctionnement mën a am mais fi mu ne bu gars yi da ngay gis ni ci kii yi bu marge yi bu àddi yi duggul rek yu baree bari day taxaw te loolu war nañ fa weesu heure bii nga xamante ni murit yi 1970 ba léegi ñoo ngi ñëw France mais buñ ñëwee ba 2020 tam mënuñu fee am benn immobilier buy génn xaalis wala benn usine wala dara loo xamante ni murit yee ko moom mooy comprendre ñu bu baax a baax yenn enjeu yi parce que fii enjeu économique la du enjeu bi nga xamante ni moom parce que ci économie nga mën a toog pour convaincre nit ki léeg-léeg sax nit ñi boo leen di wax ci diine nii ndangam sangam yenn tubaab yi saay booy waxtaan ak ñoom nii ci diine dañ la naan mais sa diine ji lu mu la apporter parce que ñoom jàpp nañ ni nit ki pour mu kii
nit ki dañuy wax ni ñoom tubaab li ñu gëm mooy économie lañ gëm donc boo leen bàyyi économie bi ñoom chaque jour regard bi ñuy am ci yow doo leen mën a convaincre ndax ñoom xaalis lañ gëm donc il faut kon ñu gën a liggéeyaat ci nan la yan organisation lañ war a teg man gis naa ni lu mel ni immobilier nga xamante ni dox na fi wala yoo xamante ni ay usine wala lu mel ni ay e-commerce yi tàmbalee xew yooyu il faut murit yi ñemee ko te loolu par confédération bu mag bu ñu murit yëpp wóolu nga xamante ni day dox ci liñ naan waqfu ku ci def sa xaalis it mu leer ci sa bopp bi ni lii kat du xaalis booy récupérer waat après mais xaalis la boo xam ne ci yoonu yàlla nga koy def mais bu modalité yëpp leeree am transparence bi ci war ñuy informer nit ñi à temps loolu gis naa ni buñ ko defee liñ bëgg mën nañ ko am mais nag loolu day duggaat ci défi organisationnel rek donc voilà pour wax daal de manière ramassée beneen bi ci topp mën nañ ni mooy communicationnel dañuy wax ni défi yi tamit àdduna fi mu toll dëgg-dëgg dama gis ni ci communication moom koo ko bàyyeel mooy tu n'as rien compris donc moo tax ma gis ni communication il faut ñu gën ci liggéey surtout nag fi jamono toll nga xam ne nekkatul ci jamonoy jël ab mbir taf ko ci mbedd mi wala di yorub rajo di wax dafa am ay canaux yu bees ay réseau yooyu il faut daayira yi di ci dem sama dem maa ngi xalaat démb rek ni lu mel ni par exemple fédération xale yi dañuy utiliser Instagram ñu bari dañuy utiliser Instagram wala yeneen canaux yi mais donc kon daayira yi war nañ boole ci seeni outil de communication di defar ay affiches numérisées yoo xamante ni ay genre plaquettes yoo xamante ni dañ ciy jël bayitu Sëñ Tuubaa boo xamante ni méngoo nag niñ bëgg xale bi mel ko ndax sëñ moom lu ne bind na ci xale yi la tàmbalee xale yu ndaw yi xale yu digg waxambaane yi mag ñi sixaar subbaan loolu ñu ciy génne ay citation di ko def ci ay comme li gars yi di def léegi di ko numériser maanaam muy circuler ci comme xale yi dañuy ne ci Instagram ñoom ñu koy liiral seen bopp le fait que ñu koy liir bu yàggee loolu dina leen permettre ñoom xale yi ñu am benn goût dem découvrir kuy Sëñ Tuubaa waaye bu ñu bëggee ñun génn leen quasiment ci course bi daanaka boo màggal ñëwee wala dara sax lañ daan def ci kër ga rek la ñuy def nekk ci salle bi dàqante daw après buñ màggee dañuy seeti leneen ñu ci bari dañ lay jàmbat sama doom mënta lii nangam sangam fekk voilà dafa am loo xam ni daayira bi mën nañ ni moo ko war a jouer te jouer wu ko waaye loolu daayira bi du ko mën ndax li may wax rek am na loo xam ni nit kuy xëy liggéey ba ngoon am samedi ak dimanche mënu ko ci def donc il faut ñu repenser niñ bëgg a liggéey la Sëñ Tuubaa au niveau de la diaspora buñ bëggee productif buñ bëggee proactif donc loolu moom dama jàpp ni liggéey la boo xam ni ñëpp ci war a def yitte rawatina kilifa yi nga xamante ni ñoo yor organisation yooyu ndax murit moom li nga xam la sëñ Abdoulaye waxoon rek mooy ki jox léppam Sëñ Tuubaa nit nag boo joxee lépp Sëñ Tuubaa da nga ci war di xool saa su ne luy jëmale mbiri kanam bañ ci bokk nii par tour rek wala par forme mais saa su ne war ngay gëstu loo xamante ni mooy apporter plus-value wala kii ci yoon bi te loolu jàpp naa murit yëpp ci am yéene mais suñ cat moom mooy organisation loolu dama koy bamtu di ko bamtu ñun suñ cat mooy organisation on a tout amuñu problème mu nekk nii amuñu problème bu nekk donte ni des fois ego sonal ñu comme nit ñëpp am na ci ñoo xam ni fi mu ne pour wax leen doonatoo jëwrin rek ñi mën nañ la cee rey maanaam loolu xam nañ ko waaye problème mu ego sax mën na ni sonalul murit yi dëgg-dëgg mais lii suñu problème mooy organisation niñ ko ñàkkee au niveau Sénégal lañ ko ñàkkee fii amuñu ko parce que buñ bëggee ñun yor daayira bi nga xamante ni moom lañ yoroon Sénégal yor ko fii loolu day poser problème daayira yi ne Sénégal contexte yi bokkul monde yi bokkul Sénégal la fa valable fii mënoo chaque samedi ñu ne la sëñ bi cant daa am dama koy wax sama gars yi nekk Paris dama leen naan lii mënta wëy chaque samedi nit ki naan day cant sëñ nangam sëñ bee loolu li muy baax sëñ bi amu fi solo fii loolu man dama koy assumer loolu laa gëm man li ma gëm mooy suñu énergie bi fii mooy bàyyi fi ay centre culturel yu wér yoo xam ne bu fi génération bi jugee yeneen yi ñëw dañuy ñëw tàmbali ci am fekk am nañ lu ñu am sof ci muy dem mais mënoo yow heure bi 70 ba léegi buñ comprendre doon dëgg-dëgg enjeu yi waroon nañ weesu ci benn kër Marseille wala donc heure bi waroon nañ murit yi seen yitte loolu nag confédération li ma wax sànq moo ko man confédération bu wér buy wut économie mooy mën a dem mën a assurer fépp fu nekk kër Sëñ Tuubaa am fa ci ville yu mag yi loolu mooy permettre murit gi dund di mën a pas concurrence sax mais di mën a faire face ak yeneen choc yi am mën a apporter dara ci géewu l'islam bi ndax loolu mooy charme l'islam ku ci ne da ngay ni nga ko gisee nga koy indee loolu buñ ko boolee doonte ne du ay contradictoire waaye ñun mënuñu par exemple naari niñ am Pastef bi ñu am Turquie yi mais yàgguñu fi yenn yàgg yi
daanaka ñoo fi ñëwandoo wala ñu jiitu leen fi mais ñun 70 ba léegi daanaka benn centre culturel digne de son nom booy dem ñu mën la fa jàngal kuy Sëñ Tuubaa de manière claire et nette nga mën fa am li nga bëgg doo ko fi gis foofu dem daanaka bu tàmbalee dox 1 à 2 ans ay problème détail fay loolu ñun ne ci leneen mais loolu ba kañ donc suñu waxantee dëgg te traité sujet bi dëgg-dëgg dañuy gis ne défi yi li ci bokk bi ci njëkk mooy défi organisationnel loolu ñëpp la interpellé képp koo xamante ni réussite yoonu murid sa fierté la loolu moom da nga ci war a xar sa tànk tubéy bañ am ko ci loolu kese lañ mën a am mu am ay structure yu organisé wu ci biir am ay comité yu wér yuy liggéey am benn indépendance boo xamante ni ñi ci nekk du ñoo xamante ni ay bénévolat la ñuy doon rek mais dañuy nekk ñu ñuy fay ñu mën a jël temps di liggéey di def ay compte rendu loolu moom fii ak amut it nii mbir yi doxe lay doxe rek di yeex lool te sëñ bi moom tawféex ji mu am ci lislaam kenn amu ko ci loolu booy gëstu tuuti di xam ni Sëñ Tuubaa moom xanaa li muy ab sénégalais tax àdduna bi yëpp xamuñu ko mais bu doon beneen dëkk ba léegi waxatuñ ko donc voilà am nañ chance daal am nañ chance am kilifa bu mat lim doon mu bàyyi ñu fi lu extraordinaire mais héritage bi ni ñu ko war a exploiter loolu ba léegi damay gis ni ñu ko war a defee dafa des daal ci benn côté bi donc il faut ñu gën ci xalaat gën a repenser fi jamono toll 2020 lañ nekkatuñ jamonoy jumaa ja wala jamonoy Sëñ Mourou Moussa ñoo ngi ci 2000 Sëñ Mountakha il a compris moom comprendre na bu wér a fi àdduna toll moo tax mu delloo nit ñi ci xam-xam défi scientifique bi waaye défi organisationnel saa su ne mi ngi wut ay comité yu koy jàppale ci benn mission par exemple lu mel ni Rawdu Rayaahin mu dooleel leen ci tout ce qui est scientifique noonu mu ko defee coordonné ko yooyu noonu loolu foog voilà donc moom man jàpp naa ne bu kilifa yi nga xamante ni ñoo jiite national bi buñ gënee waxtaan ak moom mën nañoo dem ba kenn du fi amati droit di def yi gars yi di def xam ni chaque jour bu la neexee créer sab daayira yaa xam lañ fay def kenn du ko xam mais loolu bu yàggee sëñ bi mën nañ fee def jéye yoo xamante nii dañ koy wax def ci yoonu murit parce que on sait jamais voilà association mais lu ci ne rek war na man jàpp naa ni fédération bi daf ci war a am regard fédération bi ñuy wax national la xawma confédération dafa war a am regard ci luy xew ci lu laal yoonu murit te loolu nag il faut ñu jéem a am avalu xalif bi liggéey ci voilà donc yu ci baree bari daal wax dëgg yàlla am war nañ cee gën a liggéey lu mel ni économie moom faaw ñu buñ bëggee am réussite bu mag a mag faaw ñu liggéey ci donc ni Sénégal dañ koy wax entre guillemets pays pauvre mais murit yi moom pauvre yi ndax fii quasiment France structure boo dem dañ leen fa fekk ci ingénieurs yi maanaam côté compétence yi fi nekk ci ay murit c'est extraordinaire donc loolu réseau bi wala fusionné ñu booloo seen énergie yooyu te nekk ci priorité di dox def ci priorité loolu bu amoon rek léegi liñ bëgg yëpp ñu am ko mais daanaka buñ bëggee di cant di màggal di nangam te bàyyi fi enjeu yu ko gën a extraordinaire nekk fi ñu war ko faire face balaa yàgg bu yàggeet buñ disparaître it duñ bokk ci course bi daal loolu mooy waral par exemple biñ ne weer bi feeñ na crédit ni mu war a communiqué bi murit yi def nga xam ne ñoom déjà est-ce que am nañ ay centre culturel yoo xamante ni fi mu ne suñ àndul woon ak yeneen communauté yi fi nekk fu ñu jullee amu fi quasiment kër Sëñ Tuubaa ñaata kër Sëñ Tuubaa fi am yu ñu mën a jullee wala yu voilà amu fi donc buñ bëggee bokk ci course bi di peser ci dëkk bi dafa am loo xam ne dañ koy waajal am ay centre culturel digne de son nom par exemple Besançon foofu dem ci da ngay gis Turquie yi lu ndaw sëñ bi fukki nit dañuy am seen benn kër buñ luyee wala buñ moom di fa def seeni activité mais ñun murit yi Besançon yi par exemple man Besançon laa xam da nga fay tu es obligé àbb Turquie yi seen salle pour daayira fa wala nga leen di fay pour daayira fa wala nga leen di fay pour jàngal fa xale yi te yow man nga ni 20 ans yaa ngi Besançon loolu lan moo ko waral voilà donc il faut ñu gën a waajalaat suñu bopp ci xam li sëñ bi xaar ci ñun sëñ moom li muy xaar ci muritami mooy Pastef ak détermination ak bokk ci course àdduna bi loolu moom moo tax bi muy ne Sénégal Sëñ Tuubaa bi muy ne Sénégal loolu moo permettre woon bi tubaab bi amee jafe-jafe tubaab bi dañ daan am jafe-jafe yu dund nii par exemple guerru dama xamatul première guerre mondiale wala deuxième guerre mondiale bi rek bi mu jàllee noonu am na crise alimentaire bu fa amoon boo xam ne prisonnier Louga yi amatuñ woon luñ lekk mais tubaab bi dafa bind lettre Maam Thierno ni ko pour mu lebal leen alimentation ndax prisonniers yi amatuñ luñ lekk
mais ci xam ni maam Thierno ci ni fi mu toll woon ci yàlla ni ko yow comme da ngeen di am ak a ñàkk man du ma seq ak yéen bor man dama koy jox ki nga xamante ni moom du am du ñàkk muy suñ borom daal di ko leen koy may nga xamante ni liñ daan yor ci réserve dund te loolu lem seen nangoo liggéey la woon ak xam ni àdduna nit mënta dund sans am koom-koom ak économie ndax foofu enjeu yi ñu waroon am loolu nag li ko daan maye mooy am ay moo tax dañ daan sañ ci dëkk di nekk ci ay dëkk yoo xamante ni vide nga fay ñëwee mel ni Daaru Muxti nga xam ne ci nayaa la soqi ko sëñ bi day xëy rek ni la bind la lettre ni la demal Touba ca lu tolloog 20 kilomètres nga sañc fa dëkk sàngam tudde ko sàngam xam ne boo ñëwee yow ab ci ndànd foy ngay toog tàmbalee sañc ak jànkonteeki coono ba dëkk bi taxaw dëkki murid yëpp noonu lañ taxawee kon xamoon nañ enjeu économique yi xamoon nañ niñ daan waajale loolu nag il faut ñu actualiser ko di ci xalaat nan lañ mën a def ba yu baree bari ñu génn ci suñu égo yi wala parparloo yi wala sëñ diw wala sëñ nangam xam ne benn dénominateur commun lañ am ci diaspora bi muy sëñ Tuubaa ndamul sëñ Tuubaa rek moo war a yitteel murid bu mu mën a doon fii yonent bi alayhi salaam na sëñ Tuubaa moom li leer ba leer mooy ku ko dund mën ngaa jaxasoo ku mu mën a doon te boo jaxasoo moom dana la teg foo xamante ni nii da lay xemmem ba day mujj gi moom bu doonutub jullit dana intéressé wu ci l'islam ba dana la laaj sax ndax yow ab jullit nga ndax na ngay comporté wu moom ak na nga koy yërëmee ak na ngay mel ak moom te loolu la ñu sëñ bi jàngal kon valeur yooyu ñu am il faut ñu fier ci ba pare am audace su nag jaay ko àdduna bi loolu nag dafa laaj ay structures yu ko accompagner ak ay stratégie ak yu baree bari yoo xamante ni il faut ñu jéem cee xalaat waaye économie bi daal moom mooy bi mujj bi ma bëggoon a wax ni moom ci défi yi la bokk te buñ ko bàyyee ak ñeneen ñi rek war nañ góorgóorlu ci immobilier daayira yi xaalis yi ñuy denc ci compte wala dara ñuy xool nan lañ ko mën a defee ba muy génnewaat ay recettes créer ay emploi entre mbokk taalibe yi économie relationnelle boobu nga xamante ni dafa am il faut ñu activer waat ko te loolu dafa amoon jamonoy sëñ bi ba murit yi njëkk a ñëw marché noonu lañ daan def nga xam ne boo ñëwee yow da nga daan ñëw fekk fi ñoo xamante ni daayira bi moo lay jox benn affaire nga tàmbali def ay transaction di am sa indépendance mais loolu yooyu yëpp gis nañ ni dem nañoo dem ba France daanaka loolu rompre na fi yu bare te yooyu yëpp jamono jii lañ ko gën a jekku jamono jii la murit yi gën a toog ci assise économique jamono jii lañ gën a intelligent jamono jii mën nga ni ci lañ gën a nekk ci ay station yu gën a kawe te jamono jii lañ quasiment réaliser tuñ dara xëy na pour jeexal ci dernier point bi mooy défi bi nga xamante ni jàpp naa ne aussi mat na bàyyi xel mooy diaspora bi apport bu mu war di li mu war di def ci au niveau local au niveau national mooy au niveau local bu ñu waxee siège u mouridisme moom Touba la donc diaspora bi dafa war di contribuer bu wér a wér ci défi yi mooy ci défi yi dama jàpp ni diaspora murid bi moo war a organiser ba li muy gis ci biti muy rafet lépp mu yéene ko dëkku Sëñ Tuubaa bi mooy lu mel ni Touba am na ci yoo xamante ni 2020 war c'est inadmissible mu fay am te diaspora murid bi am nañ force boo xamante ni bu kiy joxee 2 euros kiy joxe 5 euros buñ ko dajalee année bi mais day nekk ay euros yu dul jeex loolu boo demee mën nga cee defar benn dispensaire wala benn comme nii Touba ci kanam di def loolu man dama gis ni diaspora bi il faut muy contribuer de manière boo xamante ni tamit ci développement Touba bi ndax Sëñ Touba moom Touba dafa bokk ci li nga xamante ni mooy mën nañ ni mooy bu bëgg gi mu ko bëgg jàllee waaye mooy li nga xamante ni moom la murid bu sëg murid wér li nga ëpp looy tiitaroo mën nga ni Touba def ci bokk loolu nag buñ ko xamee aussi il faut kon ñu ban regard la diaspora bi war a am ci Touba donc man dama gis ni lu rafet dañ koy dund ci suñ dëkk France yi wala Italie war nañ fexe muy am Touba loolu nag diaspora bi su organisé wu bàyyi xel yi ma wax ci kaw yëpp day dem ba day mën a am ay doole économie boo xamante ni bu bëggee defar ab hôpital Touba tey jii wala marché bu mag wala benn daara moderne wala yooyu daf fay man wala def kay canalisation yooyu suñ nosoo ak organisation bi ñu war a am bu ñu ko defee balaa yàgg loolu lépp dañ koy mënal Sëñ Tuubaa ci dëkkam ba ndax loolu dama jàpp ni dafa bokk ci participation bi murit bu ne war a tiitaroo ëllëg mooy Sëñ Tuubaa defal naa ko lii ci dëkkam bi loolu aussi ci défi yi ma jàpp ni ci la bokk xëy na pour jeexal daa mel ni mi ngi bëgg a gudd donc pour jeexal rek damay wax ni ci perspective d'avenir yi li ma jàpp te gëm ko mooy war nañ dem ba am loo xamante ni moom lañ naan confédération boo xamante ni ci diaspora par exemple ñu ni Europe gépp zone Europe war nañ am benn confédération boo xam ne mooy lié daayira yi nekk Europe gépp xamante ni mën nañ ni saa su ne par exemple rek laay joxe ci samay délire mooy par exemple confédération boo xam ni xalif général bu fi nekk mooy nekk man nga ni mooy nekk président mooy nekk kii d'honneur bi président d'honneur xaw ma nuñ koy waxee
li ci des mu am ay structure am ay maanaam mu mel ni Union européenne nii loolu mën naa nekk nga xamante ni dëkk bu ne day am murit yi nañuy def confédération bi da ciy am regard ba pare fexe nu développement économique nu ñuy amee ay liit loolu lépp day dellu ci waqf loolu du xaalis boo xamante ni comme ay capitaliste lañ ñun du ñuy capitaliste yoonu yàlla la ñuy liggéey donc waqf mooy dërëm bu ci nit ki dugal it bu ko ci dugalee mu xam ni ci yoonu yàlla la ko def confédération bi di dund di màgg bu ko paree mooy mën a dem bañ am ay journée internationale si amat ba am ba am ay yu bari yoo xamante ni day gën a dundal yoonu murit au niveau international mais buñ bëggee nekk ci suñu yi ñu nekk rek moom àdduna moo weesu fu ñuy defee ay infra maanaam mooy ay pàcc-pàcc àdduna weesu na foofu maanaam boo seetloo logique bi tubaab yi doon dundee jamono ji ci ngay xam ni àdduna weesu na ci logique gu pàcc-pàcc mooy beru àdduna moo nekk ci logique gu ay méga organisation yu mag foofu la àdduna toll boo gisee suñu réew yi tubaab yi xamoon nañ àdduna dana dem a dem ba du nekk ku tuuti nii doo exister da ngay disparaître loolu moo tax ñoom sonn nañu ci bàyyiwuñ Sénégal ak Mali doon benn wala ñu bàyyi Sénégal ak Gambie dañ koy fexe ba def ko ay pàcc-pàcc loolu sax boo xoolee logique gu ni yàlla bindee àdduna la li tax mu ni yàlla ni ci mbooloo la yërmande nekk ci mbooloo maanaam ci booloo la yërmande di nekk ndax boo booloo rek da ngay dajale compétence yu wuute dajale ay yu baree bari loolu moo tax booloo mënta ñàkk rawatina ay jullit rawatina nag ay taalibe Sëñ Tuubaa donc man gis naa ni il faut booloo googu ñu liggéeyaat ci daayira yi gëmloowaat nit ñi yu baree bari bañ xamaat ni liñ benn dénominateur commun lañ am muy Sëñ Tuubaa xam naa loolu laa ni woon naa ko indi ci sujet bi ma gaay mbokk yi doon traité loo muy défi yi nga xamante ni moom la bu yoo murit yi nekk ci diaspora bi war a faire face xam naa loolu daal laa ci jàpp ci sama xam-xam bu gàtt xëy na mbokk yi dañoo baax rek waaye ñoo ma ci ëpp xam-xam te ñoo ko gën a dégg waaye xëy na comme boo nekkee am njàng moom loolu da leen la ko jàngaloo ñoo ngi jéggalu mbokk yi doon seetaan bu baax a baax lu ci dëng ñu jéggal ñu ko lu ci waaw li mu mbokk mi wax ci suuf nii tamit loolu man bokk na ci li nga xam ne moom yàgg naa ko wax moom banque Mouride moom damaa jàpp ni moom suñu nelaw képp moo ñu tee ñu am ko burul banque Mouride sax banque bu digne de son nom boo xamante nii maanaam day mën a dëppoog li ñu naan banque islamique critère norme yi nga xamante ni moom la ay jullit war a leblante man loolu dama jàpp ni mënta ñàkk parce que je donne un exemple bu concret jamono ji nga xamante ni sëñ Saliou Mbacké radiyallahu daf fi jóge sëñ Seex mu sëñ Saliou jël na 12 milliards su ma juumul jox ko Alaaji Baar 12 milliards dama ci doon waxtaan ak sama benn xarit bu nekk B6 bu Dakar mu ne ma ñun dañuy nelaw rek mu ne ma xoolal B6 bii may liggéey capital bi matul 10 milliards jamono jooju mu ne ma 12 milliards lañ jël dénk ko tubaab bi bu fii may waxee yow xaalis bi suñu mën tax di dajale ci université bépp ci Atizari lay jaar wala B6 maanaam te murit yi banque financier yu mag yi ne Sénégal yëpp ay murit lañ quasiment man ñi ma ci xam rek duñ jeex donc kon muy lu simple loo xamante ni ñàkk li ma wax sànq organisation bu claire rek moo ñu ko tee am banque Mouride moom te loolu mooy àdduna sëñ bi mooy àdduna yonent bi alayhi salaam bi mu fi nekk économie bàyyiwu ko woon ak noonu yàlla yi ndax économie moom ku ko téye da lay duma économie moom ku ko téye da lay duma loolu moom mooy ñun mu neex ñu mu naqari ñu la moo tax Sëñ Tuubaa bi mu fi nekk nga ni mu déggee woon diine nga xam ne diine du sëñ bi julleegu woor ak natt asaka loolu ci gën a élémentaire ci diine la bokk wax yàlla alayhi suñu borom tabaaraka wa taala bi mu ñuy bind lim ñu bind ñu dundal suuf si daf ci bokk ndax bu ñu fàtte ñi ci aaya Baqara bi malaaka yi di échange boobu ñu doon def ak yàlla te naan ko ndax da ngay bind nit yóbbu ko ci kaw suuf mu fay tuur deret ak nangam sangam mais tontu boobu la yàlla tontu moo neex kon ñun ci suñu jëmmi bopp suñu borom dañu fee indi pour ñu nekk mission di dundal suuf si maanaam di créer maanaam pas créer sax mais di génn yoo xamante ni inventé daal di créer moom bandam baat la boo xam damaa gëm ni yàlla rek mën a créer dara ndax créer mooy ci lu amul woon nga amal ci dara loolu moom dama jàpp ni dooley suñ borom kese ko man waaye mooy di ballu ay xam-xam yu fi nekkoon nga koy découverte loolu man dama jàpp ni nit ci jëmmi boppam mission loolu li ci ëpp solo loolu la loolu nag bu jàllee spirituel ñëw moo tax sëñ bi moom ñaari ni mu xamee diine moo tax liggéey ak jaamu yàlla rek la xamoon moo tax mu ni liggéey jaamu yàlla danaa wax ni lu mën a xew ñaar yi bu leen ko wàcc na ngeen ne ci liggéey ak jaamu yàlla ñaar yooyu mooy li fondé yoonu murit liggéey ak jaamu yàlla ndax boo dee da ngay liggéey kese li dal tubaab yi ni ngay liggéey kese fàtte yàlla bu yàggee yow da ngay am vide boo xamante ni daray àdduna du ko mën a combler moo li dal tubaab yi am nañ àdduna nii mooy liggéey nañ ba taxaw fi ñu taxaw
mais fàtte gi ñu fàtte yàlla mooy tax daanaka boo leen nee xuux ñu xaru ji wala ñun naa ni seeni affaire ni doyal nañ chaque jour ñoo ngi ci stress ñoo ngi ci fit wudul di telli waaye nag yow bu dee yow da nga am taw féexu comprendre diine mooy da ngay liggéey ba pare di jaamu yàlla mooy doon nag nit ku mat koo xamante nii sëñ bi voilà da ngay dara lu lay déranger ci àdduna bi du fi nekk ndax lu ñëw di nga xam ni yàllaa ko defalee nii loo amit delloo ko ci yàlla donc ñu gis ni banque Mouride ak ay société Mouride bu dee au niveau diaspora bi moom damaa jëlale banque waaye usine nag luñ bëgg a am bu gars yi booloo te coordonné ko bu wér a wér def ci ay comment dirais def yoo xamante ne waqf fa nag lay doon ndax xaalis moom la ñu suñ saltré waxoon ni xaalis moom mbooloo mu tas xaalis ko tas ndax suñ ko bëggee def forme capitaliste mooy bu kii dugalee fukki dërëm dafa war am bu kii dugalee 1 euro dafa war am 2 euros bu dee forme boobu lañ utiliser dañuy fausser gap bi dès le départ donc il faut bu ñuy penser aussi ñuy penser ci ban modèle moo adéquat ak suñuy valeur ak suñuy réalité donc waqfu moom mooy li nga xam ni murid buy joxe sa xaalis nga xam ni ci yàlla nga ko def buñ ko lekkee sax du garaaw ndax yàlla nga ko joxoon donc loolu logique booba muy leer ci ñiy joxe ñu koy wax nit ñi di leen communiquer seen xaalis fan lay dugg di leen li ñuy def it muy am solo maanaam li ñuy joxe tamit ñuy gis résultat yi mooy li may wax waa Touba ca kanam saa yu ma jokkoo ak ñoom ni leen wax ni communication bi moom fii ak mi ngi jàll nit ñi di sawar ndax li ngeen di liggéey dañ ko war di divulguer nit ñi di ko xam di ci teg seen bët loolu moo leen di sawarloo ay kaas du am donc kon banque Mouride loolu mbokk mi wax ci question boobu loolu ba mu waree am dafa yàgg sëñ bi économie Sénégal de manière boo xool rek da ngay gis ni Mouride yi ñoo ci man sëñ mu daa par exemple am na ci université bi man sëñ Ahmadou Badawi bu sëñ Fallou moo ma ko wax nee na ma am na ci kuréel goo xam ne sëñ Mountakha moo leen formé mooy ay milliardaire kese ko composé mooy ay Serigne Mbuub gars yi yor société ay kii sant Dia ñooñu nga xam ne ñaari bâtiment yi jël ci université bi rek yaakaar naa jàll na 8 milliards yi di dem am sëñ Mountakha xam na ni enjeu bi économie def ci bokk ci saase la créé benn groupe boo xamante ni mooy ñi ñuy wax ay milliardaire voilà ñoo ko composé donc loolu li murid gi am lépp ci économie yor ko donc il faut ñu mais suñ catu yoonu murid du dara lu dul organisation te loolu donnewuñ ko ci sëñ Tuubaa moom xaw ma fu ñu ko jëlee waaye donnewuñ ko ci sëñ Tuubaa donc il faut buñ bëggee défi enjeu yi na ci àdduna bi ñu bokk ci wala ñu participer ci daray àdduna bi moom il faut organisation bu taxaw nekk fi structuré wu ba pare di def lu leer loo xamante ni day weesu niñ daan dundee jamono joo xamante ni voilà loolu moom weesu nañ fa moom murid gi weesu na foo xam ni dañuy dund niñ daan dundee ci année 60 yi donc banque murid wala ay société bu dee Touba lu mel ni Touba par exemple da ngay waaru ndax da ngay gis ni par exemple ku mel sëñ Saliou amoon na vision wu def benn zone industrielle ndax amoon na ko sax côté Jannatul Maxwa yooyu mooy ci kaw noonu amoon na benn zone industrielle bu mu waajaloon pour ay industrie ndax xamoon na ne dëkk bi dana dem ba ni mbay mi retardé ak yooyu dana dem ba dañuy soxla fu ay bërëbu liggéeyukaay ba loolu mi ngi ci doon doxlu waaye dafa am loo xam ne murit yi comprendre ñu ko mooy Touba ci jëmmi boppam état du Sénégal daf dul bëgg mu pouvoir bi mu yor yëpp mu décliner ko loolu état bi saa su ne day def ay gàllankoor ba ci wadd miñ daan wax ni murit la nangam sangam am na yoo xam daaw ko nangu projet yoo xam ne moo ci daan teg tànkam ndax ñoom conception bi ñu am ci état mooy état dafa moom kese moo war a am monopole duñ bëgg beneen ku ko wujju ne ci wet gi mooy tax Touba projet yu baree bari kilifa yi dañ koy tàmbali waaye buñ ko xësee bàyyee ak état day échec ndax état da ci def man li ma ci xam ci ay yu garaaw du jeex te yooyu état moom ni ñoom niñ déggee état mooy am na luñ bëggul ci Touba ndax xam nañ ni Touba pouvoir bi ñu yor bis buñ ko exploité mais kenn du gëmati ay état yi nii ndax dañuy mënal seen bopp murit yi bis buñ pouvoir bi ñu yor ci économie yor ko ci ay xalaat yor ko ci am yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mais loolu bis buñ amoon organisation bu wér ba nosu di defar seenub dëkk mais bu boobaa kuy gëmati état yi nii mais doy na waar mais donc dafa laaj ay panel maanaam te loolu faaw ñu nangu ko mooy jamono doonootul monopole kenn moom dëgg Sëñ Tuubaa musta nangu kenn yor monopole dëgg Sëñ Tuubaa ni yonent bi daan jàngalee la daan jàngalee mooy nit ki da lay libéré li suñ borom di wax yaa ulul albaab yéen ñi xalaat bañ na ko ba sax alxuraan bu suñ borom di wax buy wax lu ko ñor du ci wax ñëpp buy wax lu ko ñor nii boo liiree texte bi da ngay gis ni buy wax lu ko ñor lam cay teg da ciy teg ñiy xalaat wala ñiy seetantal ñooñu la amal affaire donc adduna bi ci jëmmi boppam ñi intellectuels yi bu ma intellectuel waxuma ni ko Sénégal déggee rek mooy ku jàpp ne ku jàng tubaab kese intellectuel donc loolu moom mi ngi ci
sur le plan communication voilà lii tamit c'est déplorable loolu tamit damaa jàpp ne xam nga mus naa ci waxtaan ak sëñ Thiam di ko ziar bu baax au passage muy amal solo communauté mouride bi ci diaspora bi ñun ñu am tawféexu est bi muy suñ jëwrit ñun ñu dëkk ak moom gis tawféex ji ñu am ci moom mooy nit ku un modèle xëy na sax loolu du lu ñu war a wax ci live wala dara waaye un exemple la moom jëwrinu ba est bi saa su ne li muy daj ñun ñu dëkk ak moom ci daayira lu taxawal xale yi jàng ay affaire réunion guddeeg bëccëg loolu da ngay gis ni li muy daj yooyu yeneen kilifa yu baree bari ci zone yu wuute noonu la ñuy daj mais ñàkk organisation bu articulé loolu lépp mooy tax daanaka yu baree bari day du feeñ daal donc li sëñ bi wax it daf ci leer mooy buñ demee ba 2020 xalif général des mourides buy wax ab site internet surtout kër sax lay doon nañ ko ñemee wax mooy académie Minane man xam naa waa ji ko moom benn turandoo sëñ Muntaxa la Muntaxa Dieng la xaw ma Guèye donc buñ demee ba surtout kër mooy génne communiqué officiel xalif général des mourides un xalif boo xamante ni ay millions ngi nit ay drainé wu ci ginnaawam lu mu wax ñu def ko ak pouvoir bi sëñ Muntaxa am mooy murit yi fii ñuy wax ba fii ñuy waxe comprendre ñu li xew ci àdduna bi sëñ bi heure bii may waxe yow mais loolu sax de manière générale yoonu murit du communiqué yu digne de ce nom daanaka doo ko gis te loolu dañ ko war a weesu informel gii fii ak génnuñu ci fañ war a teg liggéey suñ tubaab day des am na benn professeur bu ñëwoon ci université Besançon bi dafa def benn conférence benn ku xuma lan ku garaaw bi mu paree ñuy waxtaan noonu ci biti mais loolu la ma wax mu ni ñun par exemple yow nit ki jógee bitim réew ñëw war fee fekk xam-xam yu leer ñu tegal ko mu mën koo convaincre loolu bu ñibbee du sax sawar a dellusiwaat mais wax na ma fu mu fi dem Burkina Faso mais bëgguma xam na ni sénégalais la bëgguma woon a frustré moo tax waxuma ni Sénégal mus na fa ñëw te nañ ko accueillir wala information yi mu doon wut si amu ko te kooku moo nekkoon représentant diplomatique bu Union européenne xam ambassadeur lan la ci wàllu conseil nangam sangam affaire religion mu demoon Touba mission mais daf may wax ni bi mu demee Burkina Faso nee na dafa dem mais sëriñ bi mu ne ma ki ñu ko booleel imam bi déggul sax làkk bu mu communiqué ki ñu ko booleeloon moom tanewu ko ça veut dire te yooyu day am Touba da ngay gis koo xamante nii day ñëw am dégg Touba ak ndax Touba ni mu fasciné woo ci àdduna bi la ak auteur bi mu yor ci àdduna bi mais bu demee ba Touba du fa fekk sax structure bu ko accueillir bu digne de son nom boo xamante nii laataam léegi sax Sëñ Muntaxa mi ngi koy révolutionné bu amee kilifa yu mag yu ñëw seet si ko mu boole leen ak Hizbu Tarxiya ñu nekk ci seen cellule comme yeeg yooyu di waxtaan mais yooyu yëpp ay enjeu la yoo xamante ni benn malaaka du wàcc di ko defal murit yi ñoo war a jël seen kilifa yi loolu tamit dafa bokk ci liggéeyu sëñ bi mais yow bu dee kilifa jàpp nga ni li nga ko war a wax mooy jox ko benn 1000 francs siyaar ko dem ñibbiwaat loolu nga bëgg a apporter Sëñ Tuubaa ba kañ c'est inadmissible man li ma yàgg gëm te yàgg koo wax mooy il faut ñu jël suñuy responsabilité mag ñi nekkoon ak Sëñ Tuubaa ku ci ne mosoo xeeb dara loo mën a apporter yoonu murid ñi daan mën a bay dañ daan mën a bay ñi daan mën a bind ay texte dañ daan bind ñi daan mën a wax dañ daan wax mais lii ñu bëgg a def limité ñu ci sëñ bi loolu c'est inadmissible apporterlul dara yoonu murid ñaata boroom xam-xam ñaata docteur ñaata expert ci domaine d'expertise booy wër ci àdduna bi ay murid nga fa toog mais quasiment exploité wuñ ko utiliser wuñ ko soo demee Touba sax pour nga gis xalif bi ci lu ko lii yu baree bari dañ la ciy gàllankoor ba kañ donc communication xalif bi ni ko sëñ bi waxee ci question bi noonu la demee amuñu ko te du communication kese heure bii Touba nga xam ni ñaata millions yi nit a fay yeewoo amuñu lu dul benn marché occas boo xamante ni fa la nit ñi mais boo xamee Touba sa àdduna day tukki buñ xëyee fa la ñuy daw maanaam da ngay gis ni ci miracle Sëñ Touba yi Touba daf ci bokk mooy dëkk boo xamante ni amul port amul lenn amul usine amul société amul lenn loo xamante ni day tax nit ñi di yëngu lu dul marché occas nga fay gis te pourtant mooy deuxième ville du pays ci plan économie au niveau économique mooy deuxième puissance bu Sénégal donc ñooñu kon buñ xamoon seen force organiser ko ak démographie ba fa nekk mais léegi ñu nekk ville modèle ci àdduna bi ñuy xool ban modèle la développé Touba te bu boobaa état yi ils sont obligés di roy Touba ci management ak ni ñuy développé mais bu dee ñun suñ pouvoir sax mënuñu ko exploiter ci chaque jour ci yàq ko leen jëm ci ay détails ay sonal xalif bi ci ay détails te loolu lépp mooy ñàkk li ma doon wax ci diaspora bi comme sujet bi ci diaspora bi la woon moo tax bëgguma woon a dugg ci yu baree bari di ko généraliser ci yoonu murid mais ni mu interpellé diaspora bi noonu la interpellé communauté mouride bi yëpp parce que adduna bi moom fi mu toll nii moom ku sàggan da ngay disparaître moom surtout ak yi gars yi tàmbali wax ak nouvel ordre mondial ak nangam sàngam te adduna moom saa yu crise amee bu paree gars yi dana
tappalekat yi danañ teg kuréel yoo xamante ni ñu néew doole ñëpp dañuy disparaître kon looloot lu ci ñu xam dara ci géopolitique xam nañ ni lu am la en tout cas yoonu murid moom fierté la waroon a doon pour bépp sénégalais malheureusement Sénégal yenn yi aaday ceddo yee fa des yenn yi aaday ci effet wu colonisation bi moo ko fa bàyyi donc yooyu yëpp nag soo ko combiné moo tax modèle sénégalais bi xaw a doy waar daanaka sénégalais li mu xam mooy parparloo sama sëriñ man sa sëriñ nangam duñ xool ki def résultat daanaka loolu ñun yitteeluñu ñun ay farfarloo ci yoo xam ne daanaka mënoo ko prouver ci la ñuy nekk donc en tout cas liggéey moom daf fi am mooy murit yi gën a booloo bi ci njëkk mooy booloo gi nga xamante ni ñun benn dénominateur commun lañ am muy Sëñ Tuubaa ki fi nekkal xalifa Sëñ Tuubaa bi moo fi Sëñ Tuubaa kooku lañu war a jàppale ci mission mi bu loolu jàllee aussi du tee ku ci nekk am nga foo jokk nga respecté ko respecté ñëpp ndax loolu kese moo ñu mën a sauver mais leneen lu ñu fi bëgg a def dugg ci ay détails yoo xamante ni li muy mujj def mooy la tubaab bi waxoon rek ndax tubaab bi ci seen rapport yu mujj yi waxoon nañ ni Sëñ Tuubaa bu fi jugee ndax mooy leader bi ndax dañ ne woon moom mooy leader boo xamante ni unanimité la am waaye bu fi jugee dafa bari ay lieutenant tubaab bi dañoo bindoon ci seen rapport ni Sëñ Tuubaa bu fi jugee yoonu murid day fay ndax dafa bari ay lieutenant ci seen rapport yi ndax boobu sëñ maam Cheikh a ngi fi nee nañ maam Cheikh Anta a ngi fi ak Thierno donc nee nañ day fay ñoom loolu lañ prédiroon donc loolu lañ prédiroon ñoom ni day fay ndax lieutenant yi dañoo bëri donc kon ñu gis ni Sëñ Tuubaa lim réussir daanaka da nga naan prophète yi réussiruñ ko mooy sa ginnaaw boobu ba léegi mbir yi dox xat dammul xalif général des mourides unanimité lay am mais loolu faaw nag nit ñi di ko repenser ndax lu jamonoy dem moom am yu ci bokkul di ci bokk waaye évolution jamono day détruire mbir yi loolu moo waral saa yu 100 ans yu am dañuy gis ni suñu borom il faut mu yónni kenn parce que luy màgg lu ne day am lu ci wàññiku moo tax yoonu murid des fois yii ci tàmbali dugg te xamuñu ko ci woon it du garaaw man dama koy wax dama naan ku comprendre dara ci ni suñu borom bindee mbiri du garaawul ndax luy màgg lu ne faw mu am ay soppar lu ciy dugg lu ci bokkul moo tax saa su ne yaa ngi gis yoo xam ne gars yi xamuñu ko woon di kaas murid gi léegi nangam sëriñ si nangam te sëriñ si normal ñoo ëpp fukki junni yoon sëriñ si nga xamante ni dañ leen di dégg ci ay détails loolu moom tawféexi Sëñ Tuubaa la ñi xam dëgg yoonu murit xam Tuubaa xam kilifay diine yi ñii nga xamante ni dañ leen a mën a blâmer daanaka pourcentage bu ndaw lañ waaw te loolu moom àdduna noonu la musa baaxoo kon liñ am nañ ko nañ xam liñ am lan la loolu intellectuel yi nga xamante ni dañ ni ñoo jàng ñooy xalaat dañ ci war di xalaat maanaam li Sëñ Tuubaa indi civilisation bu mel ni moom musu fee am ci ay résultats yu gaaw ndax dëkk bu amagul boo xamante ni 100 ans yi day doog a diir def résultats yi mu am wala lim produire ci ay nit ñoo xamante ni ku ci ne mat nga pôle sa ci dëkk loolu sëñ bi lu ko gën a garaaw malheureusement li boroom xam-xam bi doon wax ni ci pays pauvreté la yoon wi feeñ moo tax mu mel ni mel loolu la naa buñ ko toppee mën nañ fee fanaan sujet la boo xamante ni daf ñu intéressé mooy regard bi ñuy am saa su ne ci yoonu murid et tout donc moo tax saa su ne mën nañ ci développé ba sonn waaye daal xam na ni moom liñ jàpp te gëm ko mooy il faut murid yi d'abord conscient ci enjeux yi ne ci àdduna bi xam ni àdduna bi dañ ko bokk ak ñeneen ku ci ne war a indi dara ñun nag ki ñu am moom la Sëñ Fallu daan wax rek te loolu du waxi kese wala waxi ku Sëñ Tuubaa jur mais loolu c'est la réalité ku gëstu gis ko Sëñ Tuubaa tubaab yi ñoo la gën a xam ni kenn la moo tax mayuñu ko jàmm biñ ko jëlee Gabon rek dañ ko indi tuuti rek xam ni buñ ko bàyyi Sëñ Tuubaa defu leen dara ndax mooy koo xam ne musta soxlaal nit dara Sëñ Tuubaa bi fi bàyyam jugee Maam Mor Anta Sali sax loolu la ñu ko doon wax naan ko demal ci buur beeg bëgg koo jox pouvoir moom rus na dem ci kenn ku dul yàlla Sëñ Tuubaa naturellement noonu la musa mel musta soxlaal kenn dara donc ku mel noonu teg départ ci naya damay wax ne mooy ki départ ci naya ci yonent yi sax da ngay gis dañuy ñëw ci dëkk fekk dëkk ba xaw a am dara waaye sëñ bi dafa départ ci naya ñëw renoncer lépp nekk ci mbiram boppam di taxawal ba taxawal civilisation boo xamante ni kenn nattableetul ni dafa efficace mais malheureusement Sénégal farfarloo ba pare amuñu ay dirigeants moo tax daanaka murit gi mënta sax kii tam murit gi tamit ñu ko porté xëy na ñoom liñ xam mooy yàlla lañ xam loolu faaw intellectuel yi bàyyi ci xel mooy ñun suñuy kilifa yàlla lañ xam
léegi la nii rek waaye ñoom la sëñ Fallou waxoon ni yoon wi du parti du congrès du association nee na yoonu murid yoonu yàlla la ñoom liñ xamoon mooy jaamu yàlla liggéey kon buñ demee ba yeneen enjeu collé wu ci yoonu murid il faut intellectuel yi nga xamante ni am nañ ay regard te sëñ Tuubaa jaral leen ñu génn ci seen coin yi di participer ci ay forum di participer engagé wu ci luy amal yoon wi njariñ génne seen xam-xam yi loolu yoon wi daf koy soxla saa su ne waaye jamono ji laa jàpp ni ci la gën a ware daal kon xam naa ni daal sujet la boo xamante ni faaw moom gars yi di ko ñemee wax te am na yoo xamante ni xëy na murit yi ñoo baaxoowul ak ni ma koy faral di waxe xëy na suñu classe bu ñàkk taalibe gi moom lu ci ne ñoo ngi ciy dugg lu ne ñoo koy sañ a wax waaye am na ci murit yoo xam ne am na sujet yoo xam ne sax boo koy wax ak ñoom dañuy ngaa bëgg ma àll ko fekk sëñ bi yow moom sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam doonay yonent bi la dafa doon yonent bi ci zaahiran wa baatinan lu ci ne da ci daan diisoo di laaj boroom xam-xam yi stratégie de guerre am na ñu ko dénkoon yonent bi stratégie de com am na ñu ko dénkoon lu ci ne ak kaca xarañ yàlla képp a mat waaye suñ ba ku dul yàlla manqué nga loolu mooy leer loolu moom moo leer donc il faut ñu fusionner doole yëpp te nag mu tegu ci organisation bu méngoo jamono do am doole nit ñi reconnaître ko xam ko di liggéey ci comme bu wér communication ndax communication moo war àdduna bi xale yi nga xamante ni ñoo fi nekk après tamit ñu kii daal ñu xale yi nga xamante ni ñoo fi nekk aussi ci diaspora bi ñu waajal leen bu baax ci ñu war a xam li yoon pour ëllëg ñu mën ko gën a vulgariser daal ñoo ngi jégalu mbokk yi doon seetaan bu baax a baax lu ci dëng ñu jégal ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah